في الأداء بالبر والمداد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عمدا وشكرا لشيخنا ووسيلتنا وكليتنا هنا وهنا بركة برم تبا من دوك سون ديغنتك جنگي ak jahannama wa ahmaduhu ala babihi wa babina fihi qudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabul muridina wal muridaat mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ sante yàlla julli jonentem bu tedd ba waaye di sant suñu yaakaar Cheikhul Khadim di yeesal ak ngëm ak jaayante ca murid bu mag ba di ko sof ca jaayanteem gu rëy ga mu jaayante woon ca Mbàkke Kajoor noonee la ñuy nuyoo ak ñaanalit bu baax a baax Sëriñ Muntaqa di ñaan saa borom yàggal ko lool te wéral ko waaye noonee lañ koy ñaanale it bu baax jàmbaaram ji di sëriñam di Xadi Faal suñ borom yàggal ko lool te wéral ko di nuyu mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel fii ci seen télévision Lamp Fall ci seen jotaay bu am solo bi nga xam ne baaxoo ngeen ko ànd ak ñun waaye nag di nuyu it bu baax a baax kilifa kër gi di Sëriñ Aliou Thioune ñaan saa borom yàggal ko nuyu baax Sëriñ Ibrahima ak mboolem ñi fi nekk ñëpp nag waaye di santaat bu baax a baax it àndaat ak yéen tey jii ci samedi bi ñu feggoog ay murit yoo xam ne jàmbaar lañ lool ci yoon wi ñu war a waxtaane jàmbaar ja di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina xam ngeen ne kooku waxtu wu nekk jotaay bi da ngeen ko ànd ak ñun ci ay thèmes yu am solo ñuy jukki lu nekk di ko indi tey fii ci plateau bi waaye nag di nuyu bu baax nag sëñ Mamour Ndaw Baye Fall mi nga xam ne baaxoo ngeen a ànd ak moom jotaay bi ci waxtu yi nekk moom ak Serigne Aliou Ndim muy Aliou Badara Ndim ci jotaay yu am solo yi waaye ñoom it sa borom dogal Serigne bi yabal leen ca réew ya ñu fay dox liggéey bu am solo it waaye waxtu wu nekk ñooy ànd ak ñun jotaay bi di ñaan fañ nekk sa borom defal leen tawféex ak taysiir waaye ñi ngi feggoog sëñ Maam Lamp Samb Bouchra moom it di jàmbaar lool di waxtaankat waaye nag di gëstu di koo xam ne it gëstu yoon wi rek ko ñor di nuyu it bu baax a baax sëñ Cheikh Ndiaye xasida xam naa ne jommul ne mi ngi ci yoon wi xam naa ne xat-xati yoon wi rek moo ko tënk waaye nag ñu ànd ak tamit sëñ Maam Thierno xasida di jànkatu xasida sëñ Saliou Diagne ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ feggool jotaay bi di ziare baax sëñ Cheikh Khadim moom nga xam ne moo ànd ak ñoom Maam Lamp ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di la jox sa yéeguwaay jërëjëf a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin abdilhamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi haqli waahiyan za fahmin jadid wa kun amami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simadi yaa rajaaya kuni barke borom Tuubaa Baay Cheikh maa ngi lay siyaare baax di la ndokkeel ci weeru tedd wi nu nekk di la fay ab nuyoo di ñaan yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa mu nangu sa ñaan noonu nga ko waxee rek ci as Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñu ngi ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko naalam yépp mu àggale ko ni mu ko bëggee te ñu ànd koog moom ñoo ngi siyaare baax tey ñaanal sëriñ Amdi Xadi Fall ibnu Cheikh Serif Assane ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina moom it yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko ba liggéeyim fas yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa yépp ak maamam ja Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd koog moom ñoo ngi siyaare njabootuk sëriñ Tuubaa gépp ak kilifa diina yépp di ñaan yàlla mu def ci réew mi jàmm defal ko waa réew mi waaye maa ngi siyaare bu baax ni nga ko waxee léegi sëñ Maamun moom it baaxoo nañoo ànd fii ci li ci ëpp ci liggéey bi di ko ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk di ñaanal sama wayjur alxaaji Busra Sàmb yàlla yàggal ko fi te wéral ko maa ngi lay fay nuyu baax di la wax ni na moon naa la lool di siyaare sëñ Maam Thierno xasiida ak sëñ Saaliw di leen am mbégte ci gise gi di leen bëggee bu baax di leen bànneexoo waaye di siyaare sama xarit sama soppe bopp sëñ Cheikh Fall Khadim di borom xam-xam di ko baax maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam
di nuyu téléspectateurs yëpp nag yi ñu bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew Baye Cheikh. jërëjëf sëñ Maam Lamp. ci nuyoo bu am solo boobu. sëñ Saliou ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. bisimilah. ñu ngi delloo nuyu di siyaare bu baax a baax. sëñ Baye Cheikh Ndaw di la ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi. di jiital ci nuyoo ak ziar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa. di ñaan sunu borom yàggal ko sunu kanam lool. di ñaanal bu baax jëwriñam sëriñ Amdi Khady Fall. moom Sërif Assane Fall moom moom Cheikh Ibrahima Fall. sunu borom yàggal ko fi lool. di ñaanal bu baax a baax sunu bunt ci sëriñ bi. di Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke ibnu sëriñ Mbacke Soxna Lo ibnu sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ibnu Cheikh Moustapha al Karim. di ñaanal bu baax magam ji Cheikh Mouhamadul Moustapha. di sunu yaakaar tey ak ëllëg sunu borom yàggal ko fi lool. ak mboolem waa daayira Ahibaal Xadim di nusrati diini xawim di ñaanal bu baax a baax mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ñu topp ci jotaay bi sunu borom kàttanal leen te defal leen jàmm. di siyaare bu baax nag sunuy téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ñu fas yéene gunge ci émission bi. di siyaare mboolem ñi ñu feggool plateau bi. di ñaan lépp loo xamante si nii wax nañ ko fi. wala ñu def ko fi rek yàlla nañ ko sëriñ bi nangul. ci doole weer bu tedd bi ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall. macha allah kon bisimilah sëñ Basia. jërëjëf sëñ Saliou ci nuyoo bu am solo boobu sëñ Maam Thierno gannaaw bañ la nuyoo ziar la di la dalal fii ci jotaay bi. bisimilah barke wa rahmatullah. Basia ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp rek. di sof ci ziar bi. di ziyaaru gaa yu baax yi fi jaar nii rek ndax daanaka li ma doon ziyaar yëpp gaa yu baax yëpp def nañ ko xanaa di dolli di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa rek mu gën a yàgg te gën a wér ndax moom daanaka ñaanal ko mu gën a yàgg moom mën naa ne murit yëpp la war mook jàmbaaram ju mag jooju suñu am di xale ñu ñaanal leen ñu gën fee yàgg rek ba lépp luñ naan rek ngir yéene ko liggéeyal ko seen maam saa borom defal leen lu kawe seen njort ñun lañuy ziyaare mbooleem ñi nga xam ni ñu ngi topp jotaay bi ak ñu ngi ko séqal muy sëñ Saliou Baye Cheikh ak suñu mbokk Maam Lamp ñu ngi tugg baax noonu lañuy ziyaaraat sëñ Cheikh Khadim Fall mii ñu àndal di ko ziyaar bu baax di ko jox wàccu waayam waaw ndax moom daanaka mën naa ni lépp moom la rek ñu koy ziyaar bu baax a baax jërëjëf sëñ Maam Thierno xasida jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel ñu ànd ak tey sëñ Maam Lamp Bouchra ku ne xam na ko muy jàmbaar lool nag waaye di koo xam ne it ku ñeme gëstu la ku yaatal ci yoon wi la xam naa ne tey moom bu yeboo ñëpp ubbi seeni nopp te diglooti lu bees tàq ci Cheikh Ibra Fall sëñ Maam Lamp fan la ñuy tàmbaleeg yow daal mooy ceeg tàmbali rek kan mooy Cheikh Ibra Fall. est-ce que jërëjëf Baye Cheikh. maa ngi fay suñu Saliou bu baax a baax a baax. laaj nga laaj boo xam ni. laaj bu rëy la. kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Cheikh Ibrahima Fall dey koo xam ni la ci gàttal. bu fekkoon ni ndax moom doonul dafa bokk ci ñi nga xam ne ay rijaalul ghayb lañ leen di wooye mooy nitu yàlla yoo xam ni seen xeeti nitu yàlla day raar maanaam seen xeeti yi ñu doon nitu yàlla day raar moo tax ba léegi ni ay mbiram ak jëmmam nit géej la goo xam ne ku ne mën na cee lab dëgg la ni nga xamee ne kenn mën a gut a jël engagement ci ne kii mooy Sëñ Tuubaa da ko wàll loolu waaye ci àdduna la wàcc kon def na yëfi waa àdduna mooy am na fu mu jaar koo xam ni la dëkk yi mu cosaanoo naka jekk ak dof mosu faa dëkk diggante Kajoor ak Ñaambur boo seetantalee Cheikh Sidiya ak waa Gànnaar buñ mësaa di tagg nit ci xel mu rafet dañ lay wax ni bul ma def waa ulaa deymaan
niki fii ci sunu réew buñ la bëggee wax ni nit ki dafa amoom xel dañ naan la bul ma ajooru bul ma ajooru te loolu sax li ciy firnde sëñ Mbàkke Buso bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dem na Tuubaa ci zahir nii rek Cheikh Moustapha al Karim dafa ñëw ci sëñ Mbàkke Buso di sàkku ci moom ku muy diisoon ci mbokk yi sëñ Mbàkke da ko ni tànnal ki sa xel dem rek su dëppoo ki ma tànn ma wax la ko Cheikh Moustapha ni ko sëñ Omar Buso laa tànn sëñ Omar jëm mu nga xam ne mooy jaarum sëñ Musoobe sëñ Mbàkke da ko ne waaw ndax Kajoor gam nekkoon day nit naw na am xelam ba dem fa ñu jumloo ko te loolu dalu ko fa kon dañuy loolu day dëggal ni Kajoor barabu xel la ci dëgg la kon foofu diggante Kajoor ak Ñàmbur ma joxul dëkku fa ab dof dëkku fa ñaari waajuram yooyu nga xam ni sëñ Ahmadou Fall Roqee di ñoo xam ni ay nit yu tedd lañu ndax ku toll ni maam Cheikh Ibrahima Fall munta bàyyi ko ci aw nit wu dese mbelliiti nit munta indi maam Cheikh Ibrahima Fall al kaamil maanaam insaanul kaamil yi ñuy wax ñooñu naka jekk loolu lañ daan ca lañ nekkoon ndeyam njaay la dëkk di njare ñépp xam waa njare ci ak mbaax ci diine ak ci xam-xam muy koo xam ni damay wax ni du ku ñu réere Cheikh Ibrahima Fall ab sénégalais la ab sénégalais la di wolof waaye di ab jullit xaqan di as gor tax mën na di ab jullit xaqan di as gor nekk jullit mooy juddu na ci lislaam fekk ci ay waajuram waaye yemul ci judd ci lislaam rek da caa am li ñuy wax alhimma mooy yite mooy jéem a xam man lislaam gi ma dugg nii lan la ak fu ma ci war a dem kon jullit xaqan la di as gor nag ndax xam nga ni li ñuy wax min buyutaatil umaraa yi néeg yi nga xam ne ñoo daan falu doon ay buur naka jekk doon ak ngar mi ci la Cheikh Ibrahima Fall bokk boo dee lim ay maamam da ngay dem ba ci ay shérif yoo xam ne ñu tedd lañu te moo ne dégg nga sax sëñ Ahmadul Baaz da doon wax ni Cheikh Ibrahima Fall war naa ami jaam moo ne waaye dafa jël lépp fab ko jox daam waaw kon ak palam dina fi des dëgg la garmi ci ay maam waaw war ngaa amee jaam waaw nga jël ko jox daam koo xam ne la kon néeg ya mu bokkoon ca démb ay buur lañu woon ndax mboolem dammeel yi nga xam ni ñoo daan yilif Kajoor la joore ci sant Jóob Faal lañ daan sant di maamam ñoo daa moom dëkk yi di ami jaam ak i dak waaye ci moom lañu xamee koo xam ni daal ak pal akuk ngar mi ak diis moom la dond waaye da ko ni yel banding sànni ngir lan ngir yàlla doon koo xam ne nag xam nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul day koo xam ne mbooleem ñi mu àndal lii gën a riis ci seen histoire mooy lañ séq ak moom waaye bu dee ci juddoo ci néeg yi ñu war a juddoo rek ak jàng ndax xam nga ni maam Cheikh Ibrahima Fall ci seen jamono seeni bàyyi ñoom dañoo xewaloon booba dañ lay jàngal ba nga fi rëj ngir barkeeloo ko doog laa joxe bàyyim di boroom xam-xam di nit ku baax moo tax moom it dafa juddoo ci keppaaru xam-xam keppaaru diine ñu yar ko jàngal ko te loolu li ciy firnde mooy yéen nga sëñ Basiiru Mbàkke di wax ne bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa da koo jàngaloo risaala ku ne xam na ne duñ ca tàmbalee risaala du tàmbalikaay kon boroom xam-xam la jàng na ba dañu réer waaye li nga xam ne mooy li gën a li ko indi ci àdduna muy mission boo xam ni da ko fee indi mooy wane Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul damaa jàpp ni sax sëñ Ibrahima Fall raison d'être am li ko indi woon ci àdduna mooy wane sëñ Tuubaa kon wane sëñ Tuubaa ndeysaan waaw jërëjëf sëñ Maam Lamp ci dugg si bu am solo bi dafay mel ni taarixal nga ñu jàmbaar ji ci taarix bu tënku nag te yaatu lool ni nga ko waxee ndeysaan nga xam ne Cheikh Ibrahima ni nga ko waxee garmi la waaye nag Sëñ Tuubaa moo tax ba feeñalul dara ci kanamam ni nga ko waxee ci woy Ahmadou Baas yooyu dammel ci ay maam war ngaa amee jaam
nga jaay ko jox daam chaque pal dafiy des suñu Cheikh Khadim damay dégg mu koy wax lu bari waaw ne damel man desit Fall moom meññ yore njëbbi Fall ak Birane njëbbi Fall ma Fall Birane Ahmad Fall Birane Ahmadou Fall Sayri Ndiaye maam Amadou Fall Sayri Ndiaye maanaam Amadou Fall Sayri Ndiaye maam Amar Fall ndax Cheikh Ibra nag kër ndayam mooy kër baayam waaw ndax maam Amar Fall bi mu matee sëmp kër dafa dem Njare ñu jox ko fa maam Roqaya Ndiaye mu am te ku ñuy wax Amadou Fall Roqaya mata sampaat kër delluwaat Njare ñu jox ko fa maam Seydi bu Ndiaye mu am ca Cheikh Ibra Fall kon garmi gi day feeñ foofu jërëjëf sëñ maam Lamp ci ubbite gu am solo gi sëñ Saliou waaw nga dugg seel ñu rek ci xasida wala turu yàlla wi bu ko defee ñu dellu siwaat ci maam Lamp bismillah barke borom Tuubaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رحمن يا رحيم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وأغن جميع أعدائك عن الركون إلى أحبائك وعن جميع أحبائك عن الركون إلى أعدائك حتى يسير فريق في جنة وفريق في السعير وجعل هذه الأبيات التي أخذتها من الرحمن الرحيم رحمة لجميع العالمين الله قد زغزغ الأسان والقرجان عن أمة المصطفى من تيبه أرجان الله قد زغزغ الأسان والقرجان عن أمة المصطفى من تيبه أرجان لقد تبين أن الله خالقنا قد قدم المجتبى والنور قلب لجان رد الأذى والغنى عن أمة النغم ما لا يرى لسوى من فيهم ولجان هذا النبي من المولى على مننا والضيق والكرب هما قبه قرجان محمد زينة الدنيا ولذتها صلى عليه الذي برن قد مرجان محمد زينة الدنيا ولذتها صلى عليه الذي برن قد مرجان محمد زينة الدنيا ولذتها صلى عليه الذي برن قد مرجان أزكى صلاة بتسليم على وزري محمد من مع الأضران والخرجان نفى الأسى برسول الله مالكنا نفى الأسى برسول الله مالكنا همن أب إلي همن أب رسول الله من بهجام الله قدمه خدما وفضله على الورى ولهم خير الغدا نغجام لا شك أن رسول الله سيدنا فاق الورى وبخير الخير جاد فجاد رام المنى لذوي الإيمان من ملك خاد المنى لذوي الإيمان سم فجاد فات المقيت ذوي الإسلام غندرر مزنة المصطفى قد بين الغججات يم القبيذ ذوي الإسان غنتغبل كما وقد در والأهداء واللججاء محمد صلوات الله في أبد عليه في خزبه قد قاد للأرجاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf sëñ Saliou dafay mel ni nag ubbiwaat nga buntu bu am solo nag ndax sëñ Maam Lamp dafay mel ni mbind mi mooy Cheikh Ibra ndax sëñ Mamour te suma juumut samedi bii jàll toog na fii ne xasida yi ak Cheikh Ibra Fall ñoo bokk borom ñu ngi koy nuyu bu baax nag mi ngi may def siñ léegi nii ne ma maa ngi topp jotaay bi foofu ci réew ma di ñaan suñ borom defal leen tawféex niñ ko tàmbalee sànq ci tàmbali liggéey Cheikh Ibra rek leen ñor ndax waaye Cheikh Ibra nag daa yaatu moo tax waxtu wu nekkit murid yi ñi ngi fi nekk di ko fa dundal bëgg gi Cheikh Ibra ak yaatal gi ñaan suñ borom defal leen tawféex dafay mel ni Maam Lamp sëñ Saliou mii fi mu ubbee moom muy xasida yi dafay mel ni nag Cheikh Ibra ak xasida yi moom dangay wax ne sëñ Tuubaa lépp dajoon na fépp waaye nag ñaar la dajeewut fenn ci sëñ Tuubaa rekk la muy xasida yi ak Cheikh Ibra
léegi foofu it xam naa buntu bu ndaw rek ñu yeggalewaat fi nga yemoon muy diggante xasida yi nag moom ak Cheikh Ibra ndax dafay mel ni sëñ Tuubaa jëfi Cheikh Ibra Fall lay bind waaye Cheikh Ibra Fall mbindum ku tedd ki lay jëfe maam Sali maam Lamp. waaw xam nga maam Cheikh Ibra dafa dégganteeg sëñ Tuubaa déggante yu woo xam ne moom li muy jëf sëñ Tuubaa mooy li mu bind. ñu bari wax nañ ni Nahju Qadaa alxaaji bi ko sëñ Tuubaa taalifee dafa wax ne bind naa téere bi defar naa jëmm ji mooy li mu defar ci jëmm ji rek moom lay bind. dëgg la. dafa am bis boo xam ne ci njaareem gi sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa dafa mas a wax ni moom de léeg-léeg nit romb la defaru biir ak biti te duma mas a jox loxo mu ni su boobaa sama sàkk koo xam ci sama borom lu ko defar daf may wax ni Ibra Faal la ko defar mbaa xaside yi ci bi kitaabati ya rabbi kulli mutaalihin li wajhi rabbi dëgg la. nee na ñu laaj ko kon xaside yi dana defaree sëñ Tuubaa wax ni ku ma defarul xasida defaru la Ibra Faal defaru la doo defar ni ko ku ma rammuwul xasida rammuwul la suufas Tuubaa rammuwul la kenn du la ramm ci dëgg la ndeysaan kon day defaree waaw day defaree defaree tax sëñ Tuubaa ciblé ko ci ñenn ñi sëñ Tuubaa xam nga ne ku të yàlla da koo jox ñi të seen médicament sëñ Tuubaa yàlla moom la ko teg ci loxoom boo déggee mu ne jut lii bi raw di xaronin daama mumtani an wa nazratan lii hab yun xaa biha dara ni mooy yow yàlla jut lii bi raw di xaronin lépp lu të lu dàngal la koy tàggat yaa ko teg ci sama loxo ci ndeysaan daama mumtani an ña nga xam ne dañoo saxoon ci terew nag dañoo saxoon ci terew dëgg la wa nazratan lii hab yun xaa biha dara ni nga may ma ab xool boo xam ne dama ci setalee nit ki ciy taq-taq loolu la rafaatale Cheikh Ibra moo tax ñuy wax ni yaay di saa bub ngëneel waaw Fall jaaxalu gàkkub jaam jaaxalu la waaw dëgg la ca xool ba la ndeysaan moo tax ak defare moom Sëñ Tuubaa ciblé na ko ci nit ku naroon a të mooy lu dàngal mooy ñi ñuy wax ne daama mum tanaan dégg nga ca atum alsasin la mbër yi ni jànjang dikk fi yow yaa ca defar mbaaxaan ak buur siini ndeysaan yële kàngam dem ca Cerno Birahim yële kàngam di ñëw fi yow di la fóone ndeysaan lu mu ca teg gelwaare yaa nga lamp dajale fa Jurbel ndeysaan waaw yële xar baax saxal na kun fa yëkku ni ndax ñooñu mooy ñoom dañoo të waaw ci dañoo sax daama mum te naan mooy dañoo saxoon ci terew mooy li ñuy wax ak ceddo lan moo tax bu nit ki bokkee ci néegi garmi yi dund ci ceddo bañ jàpp ni defar ko ak tëna Cheikh Ibrahima Fall la ji Sëñ Tuubaa di ciblé ñoom lañ leen di booleel xam nga lu tax mooy léeg-léeg nit di lijjanti mbir far li jaale ci waaw léeg-léeg ngay lijjanti mbir waaw far lëj ci yow far lëj ci dëgg la léeg-léeg nga bëgg a defar mbir far yàqu waaw dëgg la ñooña nag Sëñ Tuubaa xam na ni Ibra Fall mën na leen a defar waaw te du yàqu waaw ndeysaan wa min ajaibika waaw xam nga dégg nga ko awlaadu garmin waaw abidun inda baytika za waaw te lingeer yaa ngi sëy si waaw yaaram bi naam faal kon loolu la Sëñ Tuubaa jublu ci di ko booleeg ñooña mooy da koo defar ba mu mel ni xasida ni muy defaree noonu la Ibra Fall di defaree dëgg la kon ma doon naa wax ni Sëñ Tuubaa dafa bari ay li mu wax ni leen wal masaalix bu ko waxee masaalix mooy ay baaxukaay yu bari da koo bari leen Cheikh Ibrahima Fall da caa bokk waaw ci baaxukaay yi ci baaxukaayu Sëñ Tuubaa yi waaw Cheikh Ibrahima Fall daa bokk ci baaxukaayu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom Sëñ Tuubaa bu la baaxalee nga baax bu la booleeg xasida yi nga baax bu la booleeg Ibra Fall nga baax ci dëgg la kon liaison boobu la am ak xasida yi mooy ñoom seen mission mooy defar doomu aadama ndeysaan waaw defare te sëriñ bi sax wax nañ ne ak mujjam daana wax ne ku ñëwuñ ci moom danaan ko defar taqoo lay laaj waaw demal ca bàll faal yi defar naa ko boo demee mu defar la waaw defar wax ne boo demee xasida ak jaalibatul maraaxib li tax ma duggee ci jaalibatul maraaxib nga xam ne jaalibatu ak Cheikh Ibra waaye booy xool dañoo bokk ak defar ndax koo xam ne way juram wala ay niyaay mënuñu ci moom dara xasida ak jaalibatu defar ko waaw Cheikh Ibra it noonu lay defare waaw mooy lutta ndax Sëñ Tuubaa dafa ñaan yàlla ni ko sama xasida yi na nekk defarukaay bépp moom Sëñ Tuubaa mooy gindiwukaay yu bépp aji sóobu waaw kaw ni ya nuura saaliki léegi nag loolu te moom ci ni mu fas yéenee jariñ mbindeef yi jariñ goo xam ne day sax dàkk mu tasaare ko lenn li mu def ko ci xasida lenn li mu def ko ci commune Ibra Fall ak ñooñu mu defar ñooñu mu defar moo tax xasida yi moom
mook ñoo Sëñ Ibrahima Fall ñoo bokk mission. ndeysaan defar doomu aadama rek. moo jërëjëf maam Lamp. ci ubbite gu am solo googu nag. ndax li tax ma dugg ak yow foofu. fi Sëñ Saaliw duggee. waaw muy xasida yi. te damay wax ne xasida yi mbooleem ku koy dund tamit dëgg rek. faaw nga yëg Cheikh Ibra. waaw moo tax ma duggoon ak foofu yow kon maam Thierno. waaw da ngay tàbbisi rek. bu ko defee sëñ Cheikh Ndiaye daa mel ni agsi na bu ko defee ñu waajal ko ca kanam incha allah. bismillah. mbokk yi ñoo ngi santaat bu baax nag mboolem mbokk yi nga xam ne maam Lamp ñu ngi ñuy bàyyi xel nag fu nekk. waaye di dollee ñaanal nag bu baax suñu yaakaar ji di sëriñam di Xadi. saa borom yàggal ko lool te wéral ko ndax ku gis liggéey bi xam ne. yokk na ko bu baax a baax ndax sëñ Lamp tey la woon bisu Badar. tey nag dafay mel ni Cheikh Ibra amoon na ci cër bu yaatu. ndax Cheikh Ibra nee na Sidna Alin ca Badar la ma gis ne ma yaay kan nee na ma yëkkat sama loxo mu gis ñu bind Abu Rijaalullaahi mu ne fas na ma ak yow wëllëre nag ma tudde doom Sidna Alin feeñ jamono mu ne ka ma ko tuddee Badar laa ko xamee. Sërif Asanit wax na ci loolu ne tuddewu ma ko naar buy jaay ki naar ba ma ko tuddee Badar laa ko xamee. kon dafay mel tey la woon bisu Badar kon di fukki fan ak juróom-ñett di ñaan di dollee ñaanal nag bu baax suñ jàmbaar ji di sëriñam di Xadi saa borom yàggal ko lool te wéral ko. ndax Sëñ Lamp gis nga liggéey bi ni mu yokkee waxtu wu nekk nga xam ne bañ na ko ba lim naan yàlla amul kumpa li Sëñ Maamru wax jotaay bii jàll rek ne dañuy bañ sax tudd gi nangami boolee sax di ko lim foofu nag fa mu nekk mooy yàlla amul kumpa kon foofu rek la nekk ñu ngi ñaan sa borom yàggal ko di sant bu baax a baax waaw kon de xam naa waaw loolu mooy alam yaxlam bi anna Allaaha yara yàlla mu ngi gis te doomu aadama jëfees la am. Sëñ Ibrahima Fall loolu lay jàngale ni nit ki ndegam amul lu dul jëfam. jëf ji lu sell doyut. ndax moom rek nga am. ndeysaan wa an laysa lil insaani illa ma saa. dëgg la ci te wa anna sa'yahu sawfa yuraa. dëgg la ndeysaan loolu nga wax moo ñuy dugal ci. kon Cheikh Ibrahima Fall. ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. ndeysaan ci xam nga ñoom ñaar diggante lañ boo xam ni. boo gee déggee sëñ Moussa Ka di wax ne Cheikh Ibra ngëm ga landi na. waaw ngëm gu landi mooy ngëm goo xam ni fi ngëm yi baaxoo yamu fa. ci waaw muy ngëm gu jàll daal ngëm gu jàll. ngëm goo xam ni fi ngëm yi baaxoo yam. moom yamu fa. xam nga ni Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridina ngëm gu landee tax soxna Xadi Saar. waaw maam Xadi Saar. waaw mooy Sëñ Ibra Saar Njaay. moom Sëñ Ibra Saar Njaay. ngëm gu landee tax lii mu wax ñu mën koo xam. dafa wax ne Sëñ Ibrahima Fall day Sëñ Tuubaa daana fa yebal ay yére ngir ñu laabal ko. ci dëgg la de. mu ne waaye bu ko indee. Sëñ Ibrahima Fall day ànd ak ñoom sumb ko. ndeysaan te bu ànd ak ñoom sumb ko du ca yem de. nee na da cay naan barkeelu ca. ndeysaan ci tànq ca def ca ci biteel di ko saafaroo. may leen ca ba noppi ñu doog caa def saabu fóot ko. ndeysaan ci xam nga loolu mooy ngëm gu landi. ngëm gu landi dëgg la. ngëm gu landi it moo mën a tax. sëñ Mor Roqee Buso daa mës di bës sëñ Tubaa Xaadimal Mustafaa di ko bës pour ñu xam ni Sëñ Ibrahima Fall ku jariñu ci sëñ Tubaa moo tax. bi mu koy bës sëñ Tubaa ni ko Momar mu ni ko Mbàkke mu ni ko lii nga may def Ibra Fall ma ko njëkk a defal. ci ndeysaan lii nga may def Ibra Fall ma ko njëkk a defal. bës. waaw nga xam ni. doon jaamu sëñ Tubaa daal. ndeysaan ci buñ ko mënoon a wax. waaw dëgg la moom la Sëñ Ibrahima Fall def. ndeysaan loolu am na ci ay firnde yoo xam ne ku mel ni sëñ Moulay Bousso. bi muy way maam Cheikh Ibrahima Fall di ko tagg. dafa am lu mu wax loo xam ni. dañuy xam ne nekkate bés yaag liggéey baag yooyu yëpp Cheikh Ibrahima Fall da koo gàlloo teg ko ci loosam. ngir utee ko ngërëmal Sëriñ Tuubaa. dafa wax ni. akrim bihi min muridin xaaza martabatan. asuyaaxi. ndeysaan sadduuxan bil hudaa kulafa koo xam ne day yéem na ñëpp. kenn taanu kawteef la moom Sëñ Ibrahima Fall ci koo xam ne ab murid la te moo raw sëriñ sa. ko wax lii moom sëñ Moulay Bousso. Moulay Bousso ci moom nee na ab murid la. waaye làq na martabay sëriñ ya. la ñuy woowee as seex. ndeysaan te nag. baatub seex. yombul de. waaw yombul de. baatub seex. sëñ Tuubaa dafa mës a wax Seex Abdul Karim Touré. ni ko boole naa la ci seex yi.
ne ko boole naa la ci seex yi ni ko xam nga seex yi ñooy ñan mu ne ko déedéet mu ne ko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ab seex la Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ab seex la sa nijaay Cheikh Modou Kabir si ab seex la ni ko boole naa la ci seex yi kon bu sëñ mu laay nekk akrim bi si min muridin xaasa martabatal asiyaaxi yéem naa kawteefu tedd nga ci murid bii xam nga Cheikh Ibrahima Fall ab murid la waaye kon kam nekk ab muritam moo nekk ko extraordinaire moo tax moom murid bi moo raw seex ya xaasa martabatal asiyaaxi laq na martabab seex ya te nee naa la ñee la sëñ Tuubaa wax ay seex lañ dëgg la kon dafa teg mbiram yëpp bil hudaa kulafaa ci ak njub dëgg la xat baayaxa seyxu xitman xaadiman fatinan mu ne koo xam ne jaayante nag Sëriñ Tuubaa xaadimal Moustapha jaayante gi day am zahir ak baatin ni muy amee zahir ak baatin mooy sëñ Tuubaa dafa jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin baatin ba mooy dafa wax ni baayaxtahu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida jaayante naa yonent bi ci loo xam ne sama xol a ko def waaye boobu sama bët mësu ko koo teg mësuma koo teg bët ma di ko liggéeyal ngir yàlla Cheikh Ibrahima Fall ñëw jaayanteeg sëñ Tuubaa xat baayaxa seexu xit man mooy ca li jiitu booba suñ ko mënoon a mooy li sëñ Tuubaa wax ne jaamu naa yàlla ba mu gërëm man lu jiitu muy xabla irhaasi aadama lu jiitu muy booba la ko yàlla tànnal ñoom war a àndal moo tax ba ko waaw xablal xalqi sab'ina alfa sanatin moo tax ba ko sëñ Modou Gueye jëmooy laajee ni ko Ibra Fall bi muy ñëw fi la nu fekk lu ko may li mu am da ko ne may naa la nga laaj ko ba sëñ Modou Gueye jëmooy demee ci Cheikh Ibrahima Fall da ko ne lii ma lay laaj def la morom taxul mu ne ko lan moo la may li nga am ci sëñ Tuubaa mu ne ko Modou Gueye jëmooy doom njëkk a jëbbulu laa leen rawe njëkk a jëbbulu moo tax man la dafa am ci zahir ak baatin sëñ Modou Gueye jëmooy da ko ne déet njëb ma bi ngay ñëw Mbàkke Kajoor fa nga ma fekk mun ko njëbbalug baatin laa wax mun ko sama njëbbalug baatin nit yàgg na de ndax ba may jëbbalu ci sëñ Tuubaa maa ngi sama kollub way jur wu jigéen booba ndey ak baay amul ko waaw maa ngi sama kollub way jur wu jigéen loolu la ko sëñ Modou Gueye jëmooy wax Cheikh Ibrahima Fall moo ko ne Modou Gueye jëmooy teel ngaa jëbbalu nag waaye man nag ba may jëbbalu ndey ak baay amagul dëgg la xam nga ba sëñ Tuubaa yàlla di ko gërëm ndey ak baay amagul waaw ndax ma wax ne jaamu naa yàlla ñetti junniy at xabla irhaasi aadama kii ni ko man ba may jëbbalu ndey ak baay amagul moo la xam ne ñoom ñu exceptionnel lañ ñoo xam ne yàllaa leen programme rek moo tax mu ne bañ xaajaleegul dara sama ruu gi ci ruu Sëñ Bàmba la nekk la nekkoon waaw dañ ne bañ xaajalee asamaan ak suuf lañ xaajale sama ruu ak ruu Sëñ Bàmba waaw Sëñ Bàmbay asamaan may suuf muy suuf moo tax kii wax ne xat bàyyi xa seexu xidman xidman mooy ca la jiitu ca njëkk la jëbbalu woon ci Sëñ Tuubaa jaayante ak moom njëbbalug zahir ji nag mooy Mbàkke Kajoor moom ni ñu ko xamee waaye xëdd man la jëbbalu woon danañ ci ñëw sax ñaar fukki fan yi waaw xaadi man fatu nan doon koo xam nag dafa fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadima rasul waaye nag fatu nan di ko yewu teg ko ci xel damay wax ne Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ci Sëñ Tuubaa la dof waaw ci Sëñ Tuubaa képp nag la dof waaye ku dul Sëñ Tuubaa ci ak nite gu mat sëkk la war ci Sëñ Tuubaa képp la dof waaye ku dul Sëñ Tuubaa rek moo la gën a nite te ak nite képp la jëflante ak ñoom dëgg la de waaw te tubaab bi sax nee nañ boo ko gisee muy ñëw nga ne ko yeewoo ngi nii di ñëw ku yeewoo ngi nii di ñëw moo tax sëñ mën laa bi soo wax ne xidman xaatiman fatu nan ku yeewu la te maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ko xam ñëpp loolu lañ ko seereel ñëpp dëkk teeru yi gis nga Cheikh Ibrahima Fall bi muy dund ci kaw suuf ñu ngi ci 2026 fi mu toll nii adduna rawul Cheikh Ibrahima Fall adduna tey jii at mi ñu nekk rawul Cheikh Ibrahima Fall dëkk teeru bu mu mën a doon boo xam ne gaar bi dina fa raay bi dina fa jaar ci dëkk ca wetu gaar ba lay am kër waaw dëgg la de dëkku teeru yëpp waaw Cheikh Ibrahima Fall dafa mel ni ko xamoon ne buñ demee ba nangami at ci kanam Cees nii lay mel dëgg la waaw Ndakaaru nii lay mel wallaay ndeysaan Ndar nii lay mel Ndar nii lay mel waaw ana ban dëkk moo raw dëkk yooyu waaw fenn moo man la ba tey ji adduna rawul Cheikh Ibrahima Fall wallaahi kon xidman xaadiman fatu nan gis nañ mu laay bu sa wax dëgg la dëgg la yaba xëy ridaahu nag mu ne muy sàkku ngërëmam xam nga sàkku gi Cheikh Ibrahima Fall di sàkku ngërëmal sëñ Touba mësuñoo gis Cheikh Ibrahima Fall benn bis bu mu jàpp ne am na ngërëmal sëñ Touba ndeysaan waaw ndax moom day dem na ba seex nit ñëpp bari doole lool bari mbooloo bari alal te buñ ne lii liggéeyub sëñ Touba la dafay takk ndigam dem bokk ci
ndeysaan wallaahi waaw. wax naa la keroog bi sëñ Modou kii sëñ Modou Absa Fall. ngéej waaw. bi ko sëñ Tuubaa defarloo ay xat. mu teg ko ci wax saxaar ga mu jugee Louga. ñëw Njaareem. sëñ Tuubaa dañuy saxaar si. wagon boobu dafa ne xat boobu. bu mu fanaan ci gaar bi. ku ci yenn aw xat. mucc ci sawara. Sëñ Ibrahima Fall ak Sëñ Issa Diène ña fa njiitu sa lañ bokk. dëgg la. di yanu di indi ci kër gi. bañ demee ba xat boobu ba Cheikh Aliou Touré barikàlla bi ko sëñ Tuubaa di defarloo kër gi. 1918. kërug njaareem gi. kërug njaareem gi. muy jël ci xat boobu di def. Sëñ Ibrahima Fall dafa ñëw bokk ci liggéey bi jëm moom ju tedd ja na ko yàlla bindee moom lay tëral ñu natt. samp mu jug tëddaat. mooy yëpp xiiri daaw day sàkku ngërëm sëñ Tuubaa saa su ne. dëgg la wallaay ndeysaan. kon. loolu moo lay xamal ni. contrat bi mu signé ak sëñ Tuubaa mosu koo wàcc. ndeysaan dëgg la. ndax ba muy jëbbalu ci sëñ Tuubaa dafa am lu mu ko wax. da ko ni luy sa yite. Sëñ Ibrahima Fall tegalu ko benn sart xamuñu lu Sëñ Ibrahima Fall bëgg lu dul da ko ne yàlla. waaw koo xam ne yàlla mu daal mooy sama yite. moo tax dundiinu saxaaba ya ak yonent ya ak ña yàlla gërëmoon dëgg Sëñ Ibrahima Fall moo ko dekkal. wane ne nit ki nekkate yàlla képp moo ko war a sax. taxabaay fii ci àdduna moo ko fi war a nekkal. maanaam wërta yëngu ci dara wërta def dara lu dul ni jëmmi yàlla jee tax. ana luy sayte yàlla. waaw bëgg a àgg ci yàlla moo tax mu ne yëpp xiiri daaw ba mu xamee ne kii ko fay àggale nag mu sax dàkk ci di sàkku ngërëmam. sàkku ngërëmam moo ko yóbbu ci loolu ma la wax ni. sëñ Mor Roqay Bousso ba muy bës sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam ni ko. lii nga may def Ibra Faal ma ko njëkk a defal. dëgg la lu mu xam ni it ngërëmal sëñ Tuubaa xaj na ca lu mu doon jëf juñ jàpp ni xanaa ñun sax nit war na ko weesu moom Sëñ Ibrahima Fall da ko weesale boppam. Cheikh Moussa Fall di doguma la bi ko sëñ Tuubaa wooloo di ko liggéeyloo am mbaar. dëgg la. keroog Cheikh Ibrahima wax nañ ne dafa wuti ay bagaasam. ñëw bëgg koo liggéey. waaw Cheikh Ibrahima sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall sant ma la ko mënu Saa Fall la ko sant. dëgg la keroog maam Cheikh dana wërëj naa doom man de su ma xamoon ne. su ma juree doom mu may suuf di liggéeyal sama sëriñ jar na bañ a jur doom. wallaahi li nga wax ne moom musta doyal daray sëñ Tuubaa musta doyal daray sëñ Tuubaa saa bu ko sëñ Tuubaa woowee lii sëñ mu xam nga waxi nitu yàlla ak jëfi nitu yàlla dafa mën a yaatu bu ne yam xiiri daahu dundam gépp da cee xaj Sëñ Ibrahima Fall dundam gépp ci yam xiiri daahu la nekk dëgg la waaw sàkku ngërëmal sëñ Tuubaa waaye nag waxan xu yaxmilul kulafa mooy lépp loo xam ne coono la bu naroon a def ci sëñ Tuubaa moom mu gàddu ko mooy da koo nangoo dafa toggoo ay coono ngir sëñ Tuubaa dëgg la dafa nangoo toggoo ay coono ngir sëñ Tuubaa ba mu ñëwee Mbàkke Bawol waaw fekkoon na daara ji de waaw ba mu ñëwee moo njëkk yalwaani di wër loolu lu mu ci jublu mooy teggil leen ay coono moom tegoo ko mooy waxaan xu yaxmilul kulafa xam nga mag ñi bu ñu xamee kenn kii day waxe olof kii di waxe arab rek waaye liñ gis ci moom benn la rek loolu la sëñ Musaa Ka di wax ci moom loolu la sëñ Mulaay bu sa wax dëgg la teggil sëñ Tuubaa ay coono moo tax moom ba mu ñëwee ca daara ja da nga ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na daara ja di riir waaw moo dindi àllarba ak dibéer waaw loolu lépp da ko def ngir teg boppam ay coono teggil ko waa kër gi ak sëñ Tuubaa lu Bàmba wax mu daal di buur waaw bu ne fekk na mu ne wax na waa kër gi ñu bàyyi wal muy soq tey rooti aka wal loolu du ay coono mu teggil leen ko tegoo ko moom mooy waxaan ko yaxmilul ko dafa nangoo yenu ay coono ngir teggil ko sëñ Tuubaa te bi mu dugg see ca kër ga rek wax nañ ne dafa wax ne loxoy sëñ Tuubaa yi ba ko yàllay sàkk nee na yorub gopp taxutoon dëgg la waaw ne ko yow toogal ci daara ji ñun ñu nekkal la ca àll ba waaw mu ne ko fillaahi jaahada yaqfu isra qaaidihi ilal huda waxanil minhaaji man xarafa fillaahi jaahada mooy keroog bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa xaadimal Mustafa teg ko bët keroog la njëkk a gis sëriñ Tuubaa ci zahir Sëñ Ibrahima Fall keroog bi mu agsee xam nga ndawal ñaar fukki at ak juróom-ñett dafa toll ci digg dooleem yaram moo dafa ñuul kukk ñuulaay bu ñuul kukk la yor moom Sëñ Ibrahima Fall waaw bët ya dafa sew xool ba gaaw yéen ya saqul yéen sëq lépp mu jàkkaarloog sëñ Tuubaa loxo yi sëq lépp ak kawar moom sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa Sëñ Ibrahima Fall mas naa wax ni sëñ Tuubaa bu fekkee ne xam naa lu soppi ko ci moom kaala gala ak sikkim bi nga xam ne ba mu ko fekkee Mbàkke Kajoor daa mel ni sëñ bi kaalawul ak sikkim bi mun loolu laa xam lu ci dolli ko dëgg la ndeysaan mooy ba sëñ Tuubaa waxee ni cey Ibra Fall mësta soppi ko ndeysaan fekk dafaa yebal Seex Mustafaa ak sëñ Fallu daana ko def mas na leen a yebal ci sëñ Siréloo Sànn mas na leen a yow ci Sëñ Ibrahima Fall moo tax
nii ngay gis ki fi nekkal sëñ Tuubaa nawloon teg ki fi nekkal sëñ Cheikh Ibrahima Fall te di ko bàyyi xel doonte ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall ab jaamam lay nangoo doon ci sëñ Tuubaa lañ ko jëlee moo jël ñaari taawam yu baax ya ni leen dem leen siyaare ji seen Baay Ibra Fall mu dénk leen bañ demee sëñ Fallou ak Cheikh Moustapha sëñ Fallou dafa xoromu xam nga moo ko ne sa waa ji loo ci xam sa waa ji loo ci xam mun ko sëñ Bàmba daal man de sëñ Bàmba yéem na ma sëñ Bàmba mësta soppiku mësta soppiku mu ne moom de keroog ba ma ko xamee Mbàkke Kajoor bu dee am na lu ci doole ki sikkim bi la ak kaala gi ba ñu ñibbisee ci kër sëñ Tuubaa da leen seen rek ubbi kaadar bi dem ngeen ba ñëw waaw Mbàkke ci Ibra Fall mësta soppiku ñoom ñaar ñoo bokk lenn lu ñu wax mu ne Cheikh Ibra Fall mësta soppiku kon li tax ma wax loolu mooy dafa wax ne kaala gi ak sikkim bi moo ci dolliku mooy ba mu fekkee sëñ Tuubaa foofa ci anam googa dama ne la li ma ci jublu wax mooy gis na kanamu sëñ Tuubaa gi xar kanam gi booba sëñ Tuubaa loxo yi day sëq lépp ak kawar tuñ ma dafa jib waaye lam ko wax mooy li sëñ Mulaay di wax ni fillaahi jaahada mooy da ko ni li ma fi indi weesuwul bëgg a àgg ci yàlla waaw kon jihaad na ci bakkanam ak ci doole jërëjëf maam Lamp danañ ñëwaat ndax way Sëñ Mulaay yi moom da nga ko toj bu baax a baax sax ndax des na lu bare bare waaye ni nga ko waxee rek sëñ Cheikh Ibra moom ak jaayanteem day yéeme ni ko Sëñ Basiiru Mbàkke waxee ci ngay xamee ne kii léppam la jox borom Tuubaa dëgg la nga xakka alayya muriduhul kabir ak Cheikh Ibrahima Fall nga wax wa min fursaaniyatin til wa sayqihi xaala lii inna awal ma hahatu alayhi sayqa radiyallahu anhu min al hahdi wal bayti xultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabu a cheikhi mu wasilin loolu rek ma taxaw nag xam naa foofu danañ ci del si maam Thierno kon xanaa de moom nga tàbbise rek bu ko defee nga ubbilaat sëñ maam Lamp am naa sëñ Cheikh ñu ngi koy taaxerlu rek insha allahu rabbi يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران وسلطان يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران وسلطان يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران وسلطان وكل نافل على العقود وظالم وعابد الحسود وطارق ذي درق التضليل وكل تلميذ وذي البنين فبالدعاء يصرف البلايا وبرجاء يوجب العطايا jërë ngeen jëf mbokk yi jërë ngeen jëf mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp mu mel ni kon sëñ Cheikh agsi na xam naa dañ koy jox rek mu nuyoo sëñ Cheikh Ndiaye xasida moom it xam ngeen ko di borom xam-xam waaye nag bokk ci borom xam-xam yi yoon wi di jàmbaar lool sëñ Cheikh asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh waaye nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mboolem koo xam ne nii waxtu wi ñu toll tembe yaa ngi jàkkaarloog télévision Lamp Fall di seetaan émission bu mag bii nga xam ne nii jëzbul murit la ci biir jëzbul murit yi ndax li ko waral moo di weeru koor wi kilifa gu baax gi ñuy wax sëñ Alioune Thioune dafa jagleel mboolem gaawu yi mu jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall ci Lamp Fall ak koor gi mu doon lu rafet ndax moom ku ko xam ku nekk dina ko xam moom daanaka Baye Fall la sëñ Aliou ñi ngi koy ziar di ko ñaanal sunu borom sàmm ko te suturaal ko defal ko tawfiix ci barkeb Cheikhul Khadim waaye ñuy ziar tey ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général des Mourides di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanalee nag taalibeem bu mag bi jàmbaar ja sëriñam di Khady Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñam di Assane ni ko gaa yi ko xam dëgg di woowee nga xam ne moom kenn ku nekk xam na aw doxiinam lu jiitu muy toog
fii mu toog di toogaayu Cheikh Ibrahima Fall naka jekk soppiwul aw doxinam xanaa kay yokk te loolu dafa bokk ci la mu daan wax naan ku yokkul yaa wàññi kon nag ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye noonu lañuy ñaanale itam nag sëriñ Abdou Roqiya Fall xalifab sëriñ Mor Talla Fall di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak sëñ Daam Abdourahman Fall moom sëñ Mor Talla ak sëñ Abdou Sini ñu koy wax sëñ Abdou Chakour moom sëñ Mor Talla di leen ñaanal sunu borom yàggal leen loolu te wéral leen waaye noonu la ñuy ñaanal sëñ Cheikh Khadim Fall mi nga xam ne moom ak ci sëti sëñ Mor Talla Fall yi di ko ñaanal bu baax a baax moom itam suñ borom yàggal ko fi noonu laa koy ñaanale sama sëriñu bopp nag sëriñ Bada Fall moom sëñ Abdoul Aziz Fall mu sëñ Mor Talla moom Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Mor Talla sama sëriñ sama xarit di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi loolu te wéral leen di jéggulu nag bu baax a baax ci retard bi xam nga rek Ndakaaru moom ni mu demee teel ji boo jógee daanaka rek ngir nga gaaw a agsi day xaw a jafe lool di sant bu baax nag ci ni ñu fekkee jataay bi daanaka man xawoon na maa mën a toog ne di déglu rek ndax li ma fi doon dégg moom tubaarkàlla neex na lool di ziar gaay yu baax yii nga xam ne ñoom laa bokkal jataay bi maam lamp moom tubaarkàlla maam lamp rek la war a doon ndax leeral gi leer na incha allah rabbi mi ngi tooñ léegi naan maa ngi rajaxe ma ne ko moo tax li ngay rajaxe mi ngi rajaxoo ndax loolu lañ ci yittewoo loolu lañ ci yittewoo ndax Cheikh Ibrahima Fall dañoo toll ci guddi yoo xam ne fii mu toll nii xamle ko ñi ko xam ñoo ko war a def ndax bu ñu ko defut ñi ko xamut ñooy jóg ne dañ koy xamle te nañu koy xamlee amaana mu xajam ba ku ko dégg ne ak cam te Cheikh Ibrahima dafa waxoon ne a doom njaay mu ñëpp yittewoo laa yor ku ma jaay ma lamb rek yaa xamut na nga may jaayee kon nag loolu rek moom moo ci nekk ziar gaa yu baax yi di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex defal ñu sutura nag ci émission bi di ziar sama gaa yi nag ñoom léegi moom daanaka dañoo xaw a mel ne ay nopp si rek moom ci kaw rek la di nekk sëñ Mamour rek sëñ Aline Badara Ndim waaye rek di ñaanal Baye Cheikh mi nga xam ne nii moom la ñu dénk mbir mi suñ borom defal la ci ndam wax naa la léegi ne la ki lay liggéeyloo moo lay téyel boppam yal na yàlla defal la ci ndam lu faw xa sa njort ci barkeb Sidi Ibrahima Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina kon xam naa ñu delloo kàddu gi rek ba mu dellu si ak jàmm insha allah. jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye xasida ci nuyoo bu am solo boobu ndeysaan sëñ Cheikh kat daa min daa ubbi bunt sax kay waaye dañuy delluwaat ci maam Thierno bu ko defee ñu dëkkaat waaye nag sëñ Cheikh ñoo ngi nuyu bu baax soxna Mariama ndeysaan moom mi nga xam ne jotaay bi moom da koy ànd ak murid yi ci bernde yu am solo yi moom daanaka murid yi moom dañuy buñ tàmbalee waxtaane Cheikh Ibra daanaka café geeg beñe beeg yëpp nag day daw ci suuf te it suñ paree it am na bool bu ubbee dafay mel ni moom liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ibra daal Cheikh Ibra nangul na ko moom ndeysaan waaw du jaxate ndeysaan wallaahi nga xam ne ñi ko xamoon ci wàllu art bi mu nekkoon muy théâtre wallaahi ndeysaan dañoo yaakaaroon ne théâtre rek mooy métier waaye moom mujjëm gi contrat yi ñu ko doon indil daf doon wax ne defatu ko li ko dese ci dundam daf ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall waaw daanaa ko gis te yéen waaw kay moo ñoroon bokk benn néeg bu ñuy fanaan koor gi bu masaana sanc balaa ñibbi dañ naan suba la kor yi mu door a ñibbi te bis bu nekk mi ngi ci sikkar si léeg-léeg mu yenu bool interview yi mi ngi ci woon jour bi sëñ Muntaxa njëkkee woote zikrullah dafa dem sikkar ba ñaq toor tipp bi mu ñëwee ma ne ko sëñ Bass doo laal ndox mu ne ma ñaq wi du ma ko sottee fii ci Touba damay dem Ndakaaru sono ma dem ñeneen bi mu accès lu yéeme laa lay wax ci dimension ngëmam dëgg la bi mu agsee yére yi daf ne ko xayee ko nga jël ndox mu njëkk mi defal ma ko ci biteel buy naan café di ko ci sotti ñaq woowu mu jóge woon xam nga loolu moom tolluwaay la yal na ko yàlla dolli yërmande ak njëggal ci barkeb Cheikhul Khadim moo ci tàggat soxna Marème moo ko ci tàggat doom bu jigéen bi ñu jot a am ñoom ñaar mu tudde ko soxna su gaawaan Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad waaw sunu doom jooju yal na yàlla sàmm ko te barkeel ko ci barkeb Cheikhul Khadim Baye Cheikh ñu koy nuyu bu baax a baax te di ko ziare sëñ Maam Thierno waa aja kon bisimilah rek fa bi du'a yasriful balaaya wa bi rajaa'i yujibul ataaya allahu kaamilun mukammilun siwaa al kawnu kulluhu lahu wa maa الله موجود بغير موجد فإنه موجد كل موجد
لم يكن ذات الله جل جرما من ظنه جرما فابدا جرما يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع شفيع مذهب العتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لخدمته والصورى ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني له أقلام سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تزكو لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأعادي والأذى والجنة وآله وصحبه الأبرار في الحال والمآل بالتكرار. sëñ Maam Lamp kon dañuy dellu si waat daa mel de waaw waaye nag xam nga way bàyyi ma sàmma jaara mbay moom maa xam naa ni nga ko jekkoo bëgg naa nga dugge foofu nag tataawaloo kulluhum li nay li baa ika saa yaaram bi naam faal Cheikh Samba Diarra Mbaye xam nga nit yàlla yi li sëñ Tuubaa wax ni bala ngaa xam ne maay kan sax métti nga doonoon wàlli yu bàyyi na li kulli man doxoo wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya dëgg la fi mu ne ñu ni neen buñ dee ay civil doo ci mën a xàmmante nag général beeg officier beeg yow li nga xam rek mooy moom daal am na garaat waaye ci biir ñoom nag ci la ñuy xam kan mooy ponkal ni moo tax moom mu nekk nitu yàlla xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall bu ne tataawaloo kulluhum li nay li baa ikaza nee na nitu yàlla yëpp yoqamte ku nañ kenn ak si wu Cheikh Ibrahima Fall si woo xam si woo moom loolu Cheikh Ibrahima Fall wax na ko dafa wax Baay Babacar Ndaw waaw Babacar Ndaw mu ne ko Fall mu ne ko coow li bari na de lu waral coow li mun ko coow li kay li ko waral Fall yaa nu ko gën a xam mu ne waaw barke bi ak jigéen ñi ñoo waral coow li waaye ni ñuy tuddee ay sëriñ buñ ñu tëjoon ci nekk soppi nu ay xari xaaf man Ibra Fall xar ma may doon ku ma ci jub da ngay daw mbaa nga dee xar mu ma ci jub da ngay daw mbaa nga dee loo ko kenn nekk si wul fi sa wóom Sëriñ Tuubaa Xaadimul Moustapha wax na lu mel noonu ci Sëñ Ibrahima Fall Baye Moustapha Seck am na bis damay waxtaan ci rajo bi mu woote wax ma loolu dafa wax ni sëñ Cheikh Fat Takko moo ko nettali te sëñ Cheikh Fat Takko sëñ Tuubaa ko wax nee na dawaa toog ci kanamam sëñ Tuubaa ni sëñ Cheikh Fat Takko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu jël loxoom bu tedd ba moom sëñ Tuubaa teg ko ci bëtam ba ni ko loo mën a gis Ibra Fall raw na dellu jëlaat loxoom bu tedd ba teg ko ci nopp ba ni ko Cheikh mu ne Mbàkke mun ko loo mën a dégg Ibra Fall raw na waaw tataawaloo kulluhum li nay li baa ikaza kenn ak si wul fi sa wóom Cheikh Ibrahima Fall nee na sëñ Tuubaa moo mas a jox fii ci Njaaréem sëñ Basiiru Mbàkke ak sëñ Modou Fall Sadio sëñ Modou Fall Sadio mu nee na maag sëñ Masamba ak sëñ Basiiru ndabal ndékk la ñu sëñ Tuubaa jox ndabal ndékk nee na daal ni ko Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko boo noppee demal Thiès woo li ma Ibra Fall boobu si Ibra nga Thiès nen mu dellu di xewlu fi sëñ Tuubaa taxaw daal ne xaw ma fan de waaye sama kër gi lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci wàll dëgg la lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci wàll daal ne Ibra Fall kat daa bàyyi boppam bàyyi boromam bàyyi ay bokkam jàpp ci man dafa bàyyi boppam bàyyi boromam bàyyi ay bokkam jàpp ci man dëgg la mu ne waaye defaral naa ko boppam marale naa ko ak boromam utal naa ko bokk yu ko gënal Sëñ Ibrahima day ñëpp bëgg a bokk ak moom xadd saara ankari jaalul waaw ahliya imaa xam nga bu ne ko mboolem ñi nga xam ni ahlul xawaaiji jaa u laazimine bu kaa nee na mboolem ku ma sam aajo day ñëw ci Sëñ Ibrahima Fall indi fay jooy waaye buy dellu day ree nga xam ne day faj aajo nit ñi ci zahir ci baatin loolu Sëñ Tuubaa wax ni nag dafa bàyyi boppam bàyyi boromam bàyyi ay bokkam jàpp ci man looloo waral coow li xam nga lu tax
boo génnoon fii bëgg a jëm ci dëkk yow dëkk bi moom li la ci ñor mooy àgg rek moo la ñor gis nga booy jaar ci yoon wi àgg nga bëgg waaw buñ la fa cëppeeloo nit àgg nga bëgg rek àgg kat Cheikh Ibrahima Fall moom fexe na àgg na sëñ ma Cheikh Ibrahima Diop almasari dafa wax sëñ Tuubaa ne ko wasalta wa awsaltal muridina maan àgg nga rëkk te àggale nga fa aw nit moo tax fi mu ne kiy julli àgg la bëgg kiy woor àgg la bëgg Cheikh Ibrahima Fall moom àgg na fexeel ba àgg rek yow loo mën a def fexeel ba àgg li tax mu àgg mooy dafa am naar bu ñuy wax Mouhamadou Fall Touba dafa mës a ñëw kër bu mat di laaj sëñ Touba ni ko ah man de Cheikh jaaxal nga ma ni nga mel ci sëriñ noo mën a bàyyee ku mel ni Ibra Fall ci sa biir sëñ Touba ni ko may naa la nga dem laaji ko sëñ Touba moom xam na kan la am moom ndeysaan xam na Ibra Fall mi mu am ban façon la ba sa Mouhamadou Fall Touba demee kër Cheikh daa fekk mbooloo wër ko xam nga noonu mu def rek taar ba élégance bi mbooloo mi séjour lant yi déggoo sëñ Moussa Ka di wax ne yaa xam sëriñ bi yaa xareñ baatub xareñ gi Cheikh Ibrahima Fall da koo jëfandikoo ci lépp ndax séjour lant yi ci jamono yooyu ku ko mën a am mën a fexe ba booy wax muy am écho ñëpp yi dégg yaa xareñ foofu la yem yaa xam sëriñ bi yaa xareñ gis nga bi Mouhamadou Fall Touba dikkee da ko ne Ibra Fall am naa ci yow yoon sëñ Bamba neex na naa la laaj du tax doo julli Cheikh Ibrahima ni ko naar seen ñàkk solo gi la ma sëñ Bamba doon nëbb moo tax mu noon ma bul weesu Ndar ak Ndakaar waaye xam naa ko naar ni ko damaa amul ilimaan mu ni ko man xam naa ilimaani zahir ak baatin Mouhamadou Fall Touba wax ko loolu mu ni ko waaw boo ma ko indilee rek danaa julli mu ni ko waaw sa mbooloo mi gis naa ci ñoo xam ne mat nañ ilimaani zahir ak baatin mu ni ko ñan la mu génn sëñ Yaaram Mbeek sëñ Njaay Mbaye ak keneen ñetti nit ni ko ñii mat nañ ilimaan ci zahir ak ci baatin mu ne ko naar ñii fañ jaar ba mat ilimaan ci zahir ak ci baatin maa leen fa yóbbu aw yoon la yaa ko xamul ndeysaan ci ni ko aw yoon la naar ndeysaan ci ba mu demee kër sëñ Tuubaa bu ñu ko waxee Ibra Fall mu ne Ibra Fall boobu du nit danaa ne Ibra Fall boobu du nit góor waay na ko soxna Balla Maam Njaay abo daar Fall njaga laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Seynabu soxna Balla Maam Njaay abo daar Fall njaga laa ilaaha illallaah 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 Seynabu soxna Balla Maam Njaay abo daar Fall njaga laa ilaaha illallaah góor waaw daa mel ni maam Lamp fi nga nekkoon baax na de waaw jërëjëf waaw kon boo daanelee rek ñu ñëw ci sëñ Cheikh waaw kon damay daane foofu kon ñu xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom dafa bokk ci ñi nga xam ne hors série lañ gis nga tasawuf ak xaqiiqa dafa am sariya am fi mu ne ñu ngi ci weeru koor sawmu zahir mooy sawmu sariyaati ak sawmu xaqiiqati noonu la amee ci julli fii mu toll nii nii ñu mel ci weeru koor yi nga xam ne mu àqat la dañ ko wutal waxtu noonu la nit yàlla yi jàppee loo xam ne mu abbat la ci ñoom daa sax dàkk fi ne buñ nee jàpp jot na dootuñ jéem a wax lu bon duñ ko def duñ fen duñ jëw duñ mooy yàlla ba dog léegi nag ndeke boo dogee amaan nga liberté dellu ca yooya ñoom ñu jàppee ko seenu diirub dund noonu lañ war a def dëgg la nga xam ne seenu koor mu abbat la dafa sax dàkk dafa sax dàkk ndeysaan moo ne seenu jullit noonu la mel de dafa sax dakk nga xam ne bi nga kàbbaree ba bi nga sëlmal li nga fi bàyyi lépp ci lu woon ñoom seen diirub dund bàyyi nañ ko ndeysaan ci ndeysaan kooku mooy hors série xajul ci bopp kon tawfeex leen mën a am rek ci liñ ko mën a royee ci ak taalibe nga xam ne moo képp ku mën a jariñu ci Sëñ Tuubaa rek ginnaaw yàlla moo tax loolu mooy liñ mën a gis ci moom jariñoo ko te jariñ na ko jullit ñëpp ndax Cheikh Ibrahima Fall njariñam weesu na murit gi ndax fi mu toll ni kërug diina goo dem ñii ñooy toog ca kaw ñii toog ci suuf
yàggut a yi xew dem na fa saam. samay waaw loolu mooy Cheikh Ibrahima Fall ko def taawub sëñ naa Issa Laay bii mas na ko wax dafa wax ni sëñ Modou Moustapha Fall ñun ñëpp ko war di jox àllarba ñun ñëpp ndeysaan ndax lii moom bàyyi ma ko fi indi ndeysaan tubaarkalla kon jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf Maam Lamp macha allah wax dëgg yàlla waxtaan yi moom tubaarkalla sëñ Cheikh moom de xam naa ne gannaaw da ngaa dabe si moom dañ lay ubbil bunt bi rek nag bàyyi sëñ Cheikh ba xam fan la bëgg a dugge nag moom dégg nga li fi sëñ Maam Lamp daanele Maam Lamp de jàmbaar la de jërëjëf Baye Cheikh waaw Cheikh Ibra Fall day naan la wuy dolli ak mar ndeysaan ñi ko bëgg te xam ko mos ko yëg-yëg la nag la maa Ibra Fall sëtam ba di wax yëg-yëg la yàllaa koy yëgal ku ko soob ndeysaan Cheikh Abdourahmane Ndaw mi ngi lay ziar jërëjëf mi ngi topp jotaay bi sama mag la sama xarit la lool mi ngi topp jotaay bu baax a baax yal na yàlla sàmm ko te suturaal ko barkeb Cheikhul Khadim waaye maam Cheikh Ibra léegi dañ cee wax loo xam ne nii maanaam ni mu sute góor yàlla yi maanaam ni mu leen sute moo tax muy aboo rijaalullaahi ndax fi la fekkoon rijaalullaahi yi rijaalullaahi nag boo nee aboo wax nga baayam bàyyib góor yàlla yi la moo tax moroomantewut ak ñi ñu koy moroomanteel te àdduna kumpa daf fee sax ëllëg la lépp di leer àdduna dara du fi leeree sëñ Baye Jaxate dafa wax de duniyaa du kër mësta jag te du jag ku aajo woo lu dul ak jagam say aajo kenn du ko faj kon ni muy ñàkk a jage noonu la fi dara di ñàkk a leeree sëñ Baye Jaxate day woy sëñ Tuubaa ba mu yàgg mu ne sëriñ bee di saakoor ak sama julli faw man bu ñuy woor a koy jullee ko wir dama ngëpp ko man xanaa noonu la Cheikh Ibra Fall def de moom kon da ko caa fekk sëriñ bee di saakoor ak sama julli faw man bu ñuy woor a koy jullee ko wir dama ngëpp ko man Cheikh Ibra Fall moom dafa bàyyee gaa yi loola moom ngëpp sëriñ Tuubaa ngëpp gu wér a wér moo taxit sëriñ bi léegi li nga wax ne Ibra Fall li sëriñ bi wax ne Ibra Fall dafa bàyyi boromam mi ko bind bàyyi bokkam bàyyi boppam yëpp mu jënde ko sama jëmm ji jàpp ma waaye man kenn duma jam naa ni marale naa ko boroomam ba lu ko neexati neex boroomam waaye itam ma boolewaat naa ko ki bokkam ba noppi def ko muy seen kilifa xam nga lu gën a jafee gi noonu maanaam defar la ba pare sa bokk yàlla xeeboon ba nga fa bàyyee ko dem di defaru ji ñu xeeb la ne alku nga sëriñ bi defar la ba bam la delloo ca seen biir ñu mujj topp ci yow def la seen kilifa moo tax sëñ Tuubaa moo mën a defar waaye yemu ca mu ne wutal naa ko bokkit yu gën mbooloo mu gën ay bokkam waaw defaral naa ko boppam ba def ci moom lu mu munul ci boppam kon xam nga ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy li nga xam ne moo wóor te Cheikh Ibra Fall def cee dajoon yoon woo xamante nii ba ilaa yow mi diini kenn du ko ca daj wax na ne lépp loo xam ne nii nit a ngi koy defal sëñ Bamba te musuma ko woon a defal xam ne lu muy niru lu ci bokku ca lépp loo xam ne defoon naa ko te kenn te kii def àggagu ca xam leen ne matalagut li ñu war a defal sëñ Bamba loolu nag boo ko dee wax ku gàtt xam-xam mën naa jàpp ne Cheikh Ibra Fall kat daawut julli daawut woor te def na lu ñu defal sëñ Bamba julleek woor yàlla lañ koy defal kenn defalu ko sëñ Bamba waaw yàlla lañu koy jaamoo gis nga yàlla mii sañ-sañam dafa rëy mooy faalun lima yurid léeg-léeg ma dégg jullikat yi mu mel ne ñoom dañu ñuy xeeb nun Baay Faal yi xeeb yi woo xamante ne nii ci gàtt xam-xam rek lañu ko teg ñenn ñi nga xam ne nii ñoo ñuy sànni xeer ndax yàlla jaamu gi ñu koy jaamu amul lenn lu muy yokk ci màggam gi yàlla du yokk ndax ki nga xam ne mooy yokkee lu muy doyee yokk ba ak jaamu bu ñëpp gàddaa yoon xëy ba jant bi so kenn jaamu ko loraange ji ci jaam ñi la jëm waaye du ko lor dara yor nguur goo xam ne dañ naan nguur gi buñ ko jaamoo pouvoir am yokk buñ ko ñàkkee jaamu pouvoir am wàññeeku am na ci gaa yoo xam ne nii nag ñoom dañoo yaakaar ne buñ bàyyee jaamu yàlla xëy na pouvoir bi yàlla dafay wàññeeku buñ bàyyee julleeg woor wala ñu tënk jaamu yàlla ci julleeg woor képp te yàlla kat mi ngi doon koo xamante nii Cheikh Ibra Fall dafa wax ne bay am kuy kaaje yi ba ñëw ci moom ne ko ci néegu yàlla bi Cheikh Ibra ne ko doom luy néegu yàlla mu ne ko jàkka ji ñuy jaamoo yàlla la ñuy tabax fee di ci sàkkuwaale ndimbal mu ne doom yéen xamu leen néegu bi yàlla man Ibra Fall day néegu bi yàlla xaw ma ci lu dul ñaar xol bu fees dell ak boroomam ak biirub doomu aadama
waaw xol bu fees dell ak boromam ak biirub doomu aadama ne biir yàlla moo ko sàkk def ko kàmb ba pare bëgg ku ko ca defal dara moo tax ku ko ci defal dara rek yaa ngi jaamu yàlla ne xol bu fees dell ak yàlla itam dootul xalaat dara lu dul yàlla boobu am néeg la boo xam ne yàlla dëkke na ko ba noppi kon maanaam dégg gi mu déggoon àdduna ak xam gi mu xamoon lu tegu ci yoon dafa rawoon xelum doomu aadama yi wax nañ ne mas naa fekk ñoo xam ne la ñuy werante lenn la ci donga yi kii naan booy sangu farata nii nga koy sangoo ñuy expliquer wax ji bari lool mu daa doom yéen a ngi werante rek lu ngeen di wax ñu ne ko faal kii day sangu farata lañ doon mu daa loolu daa mata ruqee la matu la ruqeel de ñu ne tekk di ko déglu mu ne boo demee ci li la leew wutal ndox mu laab te yéene noo sangoo baax na boo demee ci lu la leewut noo sangoo baaxul waaw xam nga loolu moom mooy atte bu gàtt boo xam ne déedéet sangu du ko dindi tuubal yàlla rek a koy dindi sa bañati caa dellu waaye njàngaleem moomu àggoon na ba ci am na bis mu wax ne ñu wax ne dafa am ku toog ci wetam di jooy mu ne nañ ko naxte laaj ko lu muy jooy ñu nax ko defal ko ba mu ne tekk Cheikh Ibrahima doom looy jooy mu ne ko Fall dama toog ba mu yàgg sama xel dem ci dee dem ci bàmmeel sama fit dem may jooy mu ne ko cam ma foog ne lu am fayda ngay jooy ndekete yow jooyoo lu am fayda nit ñi ne tekk ndax dee ak bàmmeel bu amut fayda moom kon loolu lan mooy mbir mi Cheikh Ibrahima ne ko ci sa biirum nday yàgg nga ca lool def nga ca ay weer door a gane àdduna ne ko lu tàng fekk na la fa lu saf kaani lu saf xorom lu saf suukar ndax am na lenn loo ci mas a fàttaliku mu ne ko déedéet mu ne ko moo ne bi ngay judd fu xat nga jaar judd gu metti ndax fàttaliku nga sag judd mu ne ko déedéet mu ne ko waaw yàlla mi fi nekkoon dox sa diggante ak juddoog sa biirum ndey ba yëgoo ci dara daa munta dox sa diggante ak faatoog bàmmeel ba doo ci yëg dara mu ne ko waaw mu ne ko ñàkk nga fayda booy ragal dee ak bàmmeel ay jaam lañu ne yow booy ragalal ki leen boole moom boo ca tolloo mu woyofal ko ci yow waaye ragal sa moromum jaam ak waaye di la kat doom demal jaamu ji yàlla te ragal yàlla kon nga xam ne njàngalem tawxiidam maanaam Cheikh Ibra dimension gëm yàllaam ndax Sëriñ Tuubaa àggoon na ci wax leen ne leen ñàkk a julleem gi ak ñàkk a wooram gi day yëpp yàlla tegu ko yàlla mi nga xam ne mooy teggil jaamam lu ko soob moo ko teggil loolu yi kon nag loolu wax la joo xam ne wax nañ ne am na koo xam ne ci kilifa yi nga xam ne nii ku mënoon a reeloo sëriñ bi la daan na ko muuñ loolu bari bis nag dafa jaar njaareem ci waxtu yoor fekk waa kër ga di togg añ ci kër Cheikh Ibra mu daal di ñëw bi mu ñëwee rek li mu njëkk a wax mooy Mbàkke sa Ibra Fall mais de xam nga kilifa gu nekk day am xeej ji Sëñ Tuubaa kenn yebu ko woon waaye am na ñu mu mayoon ci boppam ñu doonoon ay xeej ci moom ku mel ne sëñ Mat Jaw Paxa ci ñooñu la woon waaye kii nag moom daa ñëw di jéeba di nga Cheikh Ibra Fall da war gaa wax ci moom sëriñ bi ne ko loolu mooy tee ngaa yem foofu waaye mu daal di jàll daal ne ko kësam géede maa nga romb waaye taalaale ma moom xam naa ne loola duy ndogu ab añ la yow weeru koor wi ngay taalaale fu xeeje di sëriñ bi ne ko mu wéy di wax sëriñ bi ne ko dékkal ma ñaanal la damaa jàpp daal di koy ñaanal mu dem nee nañ keroog la mujj jataay ak sëriñ bi ba ni mu noppee gis sëriñ bi nga xam ne sëñ Touba Cheikh Ibra Fall lu ko ñor la ndax boo diingatee Cheikh Ibra diingatoo Cheikh Ibra produit sëñ Touba ngay diingat mu mel sëñ Touba ko melal léegi nag ni bu la naqaree dama wax ko sëñ Touba yàlla nag moom sañ-sañam dafa rëy te lu ko soob mu def yàlla mooy faxaalul li maa yurid nii Cheikh Ibra Fall mel yàlla la soob mu mel ni te gis nga képp ku koy diingat demal ci alxuraan wa yaxlaqu maa laa ta'lamuuna yàlla newut dinaa bind lu ngeen dul xam yow nga dib jaam bëgg ne peeg nga lépp xam nga ko ba xam ci lu ñuy septeeg lu ñuy bàyyi ci biir nan ñu bàyyi ak yàlla mi nu bind moonu moom ñun Cheikh Ibra Fall la nu gëm moom la ñuy àndal tey ak ëllëg luñ ci góobee gar waaw la sëñ Fallou Mbacke doon wax nag ba ko waaja naan ko suñu waa dëkk ñëpp bàyyi nañ ma ndax yow waaye man yow rek laa bëgg lu ma ci góobi rek dinaa ko gar sëñ Fall nag waa ji doo góob doo gar te ku laaxu nga laaxu waaw kon loolu nag mooy suñu mbir ñun ñit day duñu ba Cheikh Ibra Fall te ku tabbi àjjana fa nga nuy fekk insha allahu rabbi waaw koy ba Cheikh ba kàddu gi del daa mel ni suñ maam lamp dabe na de waaw daa mel ni yeex naa tabbi si waaye fii mu duggee moom daa mel ni xam naa daal kéemaan la waaye Cheikh Ibra daal nag kenn xamul lu mu doon nag waaw ni ko waxee Cheikh Ibra moom li may wax ne yàlla ko xuus ci mbiram da nga xam ne lu ne mën naa ne wallaahi te yàlla moom li mu wax lépp maanaam liñ naan ab jaam daal moom day dégg rek ne yàlla wax na nàngam waaye dana def nàngam nag moom na ko bàyyi yàlla bàyyi Cheikh sax dogguma la foofu maanaam aaye yii nu nuy tekkil waaw
ay nit a jàng rek ba ne nangam la ci yàlla wax. dëgg la xam nga waaye biir aaya ba dëgg-dëgg. waaw jubluwaay sunu borom ab jaam mënu koo xam. maanaam kay siñ Cheikh da di maanaam la Cheikh Ibra Fall waxoon ne létti mag gone du ko firi. jeex na nit ki mën naa dégg ci kaw waaye biir xóot-xóot bi nag boobu dégg ko day jafe. day jafe lool. waaw li suñu sàmbar mu baax mii naan ku yàmbare moom bañ tëj la ci alxuraan yaa ko def sa bopp. waaw kay waaw ndax ñu ñëpp la waxal. fi mu ne ki ñëw fexe ba yóbbu la sawara man ngaa fexe yow it ci alxuraan ba yóbbu ko sawara. maa la ko wax. waaw kon foofu la mbir mi nekk. moo tax Cheikh Ibra daal kenn du moom suñ Cheikh. ci ni nga ko waxee nag ndeysaan Baye Cheikh kan damaa mas a nettali. jamono yële jàll na ma dafa am koo xam dafa mas a jébalu ci sëriñ bi. li nga xam ne mayu Cheikh Ibra gi. daa raw bët raw xel. raw nay maasam te dee fa ko jot. nee na bi mu jébbaloo ci sëriñ bi rek Cheikh Ibra ñëw ne jalaj mu ne ko yóbbaale ko kër Ibra Fall. nee na mu ànd ak moom dem kër Cheikh Ibra. waaye ndakate kooku am kaang la. ku dañ ak réer la bopp bi daa fees dell. dëgg la nee na bi mu ñëwee toog gisul ñu julli fa tisbaar tàkkusaan. nee na mu ne waat wëriñ dem ca Sëriñ Tuubaa. na ko Mbàkke man kat ki nga ma booleel dafa mel du julli waxtu yu juróom. nee na Cheikh Ibra Sëriñ Tuubaa ne wooyi leen Ibra Fall nee na keroog ba mu ñëwee Sëriñ Tuubaa ne ko Ibra Fall ki ma la booleel kat sa taalibe bii. nee na doo julli. nee na keroog maam Cheikh dana ko doom nañ dem ca kër ga kon ñu kàbbar nga jiite ñu ak julli kon ndax ñu barkeelu sax ci sa julli. waaye dina ngay xam ne Cheikh Ibra kenn du moom yow Sëriñ Cheikh. dëgg la nee na fi ñu taxaw maam Cheikh woolu mbooloom ne doom génn leen doom barkeelu ci julli diw gi. wax na ma tur wa nag. waaye jamono waaw sutura. nee na keroog ba mu kàbbaree Cheikh Ibra ko liqaamal. waaye ne dafa tari alhamdulillahi rabbil alamin ba ci ihdina siraatal mustaqim nee na mu gàtt. nee na mënut a dem. nee na mu dellusiwaat. gagaat mënut a dem. nee na mu dellusiwaat gag xam nga Faatiha nag ku ciy gag xam nga ne. waaw mbir la moo xam ne am na lu. baati dana ca nekk baati dana ca nekk waaye nee na bi mu demee gàkk mënut a gàkk mënut a jàll. Cheikh Ibra ci biir julli dana doom waaye léegi ku lay gàggante nag. nee na mu ne teg mu ne doom cëy maag sëñ Bàmba buñ doon ñuy gàkk. comme ça buñ gaggee aliway maxfos ja mooy ñëw fii ñu gàggante koo ci. nee na karoog murid bi daay yuuxu. ndax ko faal nag yow doon nit rek moo tax tubaarkàlla sëñ Cheikh dañuy delluwaat rek ci sëñ Saliou. bu ko defee mu indilaatal ñu tuuti rek. bu ko defee ñu dellusiwaat ci maam Lamp Bousra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وبشر صلى الله تعالى عليه وسلم وبارك بهذين البيتين وبشر بهما جميع بك المفلحين آمين يا رب العالمين رام مسيري إلى جرب لدى الأساسين لا يدع سر ما في سير ما رامو رام مسيري إلى جرب لدى الأساسين لا يدع سر ما في سير ما رامو فسير موت على من ناسو وأسى وإنه خير إبخالي وإكرامه أدبر إبليس لغير يفلا ينغو جهاتي ولغيري أفلا ليستجاب واجب الإقامة وواجب الصيام باستقامة كتب الله تبارك وتعالى في اللوح المحفوظ أن كاتبات القروف ختموا ربه على جميع العالمين كتب الله تبارك وتعالى أن موت الذين كان متوجها إلى الخلق مع الله تبارك وتعالى توجهوا إلى كاتبات القروف بذا خطر وذمراتي بلا توجيه شيء منه إلي أبدا والله على ما نقول وكيل كتب الله تبارك وتعالى أن كاتبات القروف قلب الله تبارك وتعالى قلب المورود إلى التفات إليه أبدا وإلى من كانوا يدون بطلب الدنيا
ترضى النسبة إلي يا ربي لك الحمد ولك الشكر كما تحب وترضى قد تحب وترضى على ما أخذت منك بواسطة كفيتي وعلى شمنها بعد بيما بإذنك كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف شعر الله تبارك وتعالى فوق الأنبياء والمرسلين والله على ما نقول وكيل ولو علم الناس ما هنا لبادروا إلى طلبي ولكن لما جئلوا طلبوا خيرهم من لم يقوا إلينا قل سليم ساقوا إلينا عذاب أليم كتب الله تبارك وتعالى أن من تسبب في إخراج كاتب هذه الحروف قد سير الله تبارك وتعالى أدوكة لجميع العالمين وأنه في دارك الأسفاني من النار وفي النار التي وعد الناس والإجارة كتب الله تبارك وتعالى أن ذلك عنده وسر سببا لخوف إبليس مستعاذ منه من كاتب هذه الحروف كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف شر شيطان رجيم يستعاذ منه كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف لا ينادي منادي أبدا كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف قال الله تبارك وتعالى بينه وبين ذلك منادى بقد عظم ذاتي بيا وارث النمروسا ويا وارث فرعون يا عدو الله جل ويا زياد ورسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يا عدو آمين وإلهي تبارك وتعالى يا عدو أهل بدر عليهم ما اختار الله تبارك وتعالى لو من الصلوات وتسليمات وردوان مع المسلمين من سبيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi Cheikh Ibrahima Fall maanaam bisu tay bi Cheikh Ibrahima da ci am cër ndeysaan waaw ndax xasida gi mu ubbee muy rahmatan li jamil alamin waaw loolu tekkul lenn lu may Cheikh Ibrahima waaw dëgg la de yërmande mboolem dëgg la mbindeef yëpp dëgg la te ndeysaan loolu mooy Cheikh Fall alhamdulilah kon fii ñu nekk baax na niveau bi nag kawe na lool tubaarkalla xam naa ni moom téléspectateurs yi ñu ngi noos bu baax a baax tubaarkalla bisu Badar waaw ñuy waxtaane Cheikh Fall ndeysaan kon loolu lu leer la jërëjëf Fall te loolu junj la bu suñu Assane Salam junjoon ak mboolem nitu yàlla yi fi newoon kon fii ñu nekk baax na tubaarkalla bisimilah sëñ Mame Lamp ñu ngi lay siyaar bu baax jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye ñu ngi lay siyaar bu baax ci tubaarkalla dugg si bu am solo moom daa mel daa ñëw rek moom poobar affaire yi moom tubaarkalla sëñ Mame Thierno yow itam njàng am na solo lool góor a sëñ Saaliw bisimilah waaw góor a sëñ Saaliw njàng mu am solo mi am na solo lool tubaarkalla njàng mi daa wér sëñ Lamp te it nag ku ko diglu rek dana dugg ci xol waaye nag ñoo ngi leen di fàttali nag daayira Jazbul Murid muy sataati maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak maam Saliou Fall muy ziar bi nga xam ne ñu ngi koy waajal muy ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor wi muy ca Touba Jannatul Mahwa muy tombeeg le 12 mars bii ñu jëm sëñ Modou Fall moom sëñ di Yaasin di jëwriñ ca ñu ngi koy fàttali mboolem taalibe yëpp nag ak mboolem soppe yeeg wëllëre yi ginnaaw tàkkusaan lañ koy tàmbali foofee di ci woo ñëpp nag mboolem am di jàmm yi waaye mboolem soppe yeeg taalibe yi di leen soññ nag ci liggéey bi mi ngi koy fàttali mbokki taalibe yëpp rek Mame Lamp kon de xam naa ne waaw dañuy tàbbi si waat rek daa mel ni sëñ Cheikh Ndiaye moom fi mu bàyyee moom tubaar kàlla
ndax am na lu mu ubbi waaye nag ni ma ko waxee woon ci tàmbali rek ne daa dabe waaye dabeem gi daanaka daa matale lépp nag ndax tubaarkàlla daal kon suñ làmp ñu delloowaat la kàddu gi rek nga ñëwaat ak ñun fi nga daane la woon jërëjëf sëñ ci kàddu yi tubaarkàlla masha Allah yal na yàlla barkeel jërëjëf sëñ Saliou waaye Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridine ni nga ko waxee léegi ci alquran xam nga nit ñi dañuy faral di def fi mu ne aaya bu ne comme arrangé rek nga jël ko téye noonu la yëf yi moom noonu la loolu nga wax ni sëñ bi loolu la wax ne kuñ tëj ci alxuraan ji boo ñàkkee fayda ba mënoo tëj sa bopp sa affaire la waaye nit ñi dañuy fexe ba nga xool leen neexoo leen ñu jël ab addis tëj la ci jël aayab alxuraan tëj la ci am fu sa fu lay bopp yow it alxuraan wax nañu loo xam ni ci koo xam ne yàlla moo ne kookaa gën a màgg daraja aaya ba boo ko limee barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall képp la allazina amanu wa haajaru wa jaahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahzamu darajatan indallahi ana julli foofa lu leer la yàlla wax lu leer allazina amanu ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla kan moo gën a gëm yàlla Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall moo wax ni kuñ tëkku nga tiit gëmoo yàlla këla tëkku gëmul yàlla kooku tawhid dana xam lool waaw dëgg la allazina amanu ci moom la yem amanu buñ ko dee wax fii am na ñoo xam ne seen gëm yàlla gi xam nga lu tax bañ a tàbbi sawara waaw bu leen leeroon ni sawara amut àjjana amut ñu dem defi la leen neex dëgg la de Cheikh Ibrahima Fall moom bàyyiwul yu bon yi de ngir lan ragal sawara deful yu baaxee ngir tàbbi àjjana da koy def ngir yàlla kooku gëm yàlla wóor maam la kon allazina amanu féete na boor wa haajaru Cheikh Ibrahima Fall xam nga ni dëgg la juddoo waaw jóge na fa dem di wër àll bi lépp ngir yàlla kooko gàddaay te yàlla tax wallaay ndeysaan Cheikh Ibrahima Fall dëkkul Touba dëkkul Njaarim dëkkul Thiès dëkkul Ndar yàlla képp lay xeeñte ba yóbbu ko foofu yëpp dëkkul Mbàkke Kajoor kon wa haajaru kenn gënu ko ko def wa jaahadu fi sabilillahi nag mu jihaad ci yoonu yàlla bi amwaalihim wa anfusihim ci alalam ak ci dooleem ana kan ngay gis fii tey ñu ne l'islam mooy xeex tey jii fii fi ne bu noon guerre bu l'islam nga jël sa taaw doxee waaw bu ma faatoo nga jëlaat keneen yóbbuwaat est-ce que ñu ko mën bari na dogguma la waaye Cheikh Ibrahima dafa waxoon waaw ba ñuy jël tur yi turi doomi Serigne Touba yi lañu jëloon waaye nee na moom bi muy am njabootam gi njabootu Sëñ Touba gee tax moo tax kenn kuñ ci jëloon ci turi doomi Sëñ Touba dañ ko remplacer ak turi doomi Cheikh Ibrahima léegi nag loolu jihaat ci yoonu yàlla ci alalam ak ci bakkanam moo tax dama ne la kan la fi Sëñ Touba ak tamit yàlla jaral la sa bakkanu bopp ak sa bakkani doom am na sax ñoo xam ne bu leen jaraloon seen bakkanu doom bu ca benn desee ñu far bàyyi am de moom nag Cheikh Ibrahima Fall nangoo joxe ba ñett te nag jëmmam ji Cheikh Ibrahima Fall jëmmam ji la ko Sëñ Touba gënal jëmmam ji jël nañu naa ay doom jëmmam li ko Sëñ Touba gënal alalam moom waxi nopp Sëñ Musaa Ka déggoo li mu wax dangaa ami dërëm joxe nga addi ami ngërëm foofu say dërëm jëndee ngërëm moom dërëmam ak alalam loolu lépp Sëñ Touba ko gënal kon wa jaahadu fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim lan la ca yàlla teg ahzamu darajatan indallah kon Cheikh Ibrahima Fall mooy ki gën a màgg daraja fa yàlla ki gën a màgg daraja fa yàlla mooy Cheikh Ibrahima Fall léegi nag ku def lii yàlla nee na da ngay texe par force inna allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa itaa'i zil qurbi wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun yàlla moo xam nga mooy li sëñ bi wax mooy aaya yi gars yi dañ ciy xool yi leen arrangé yàlla nee na man maa digle julli de digle woor maa digle maandu ci jëf ak ci wax ci jëf ak ci wax wal ihsaani rafetal ci jëf ak ci wax wa itaa'i zil qurbi di joxe seen alal dégg nga léegi sëñ Samba Diarra may wax ne ahlul hawaa'iji jaa'u laazimiina bukaa moom la sëñ mu lay bu sa waxoon ni man ñan ñi nga xam ne dañoo ñàkk ginnaaw bi Cheikh Ibrahima Fall demee ñan ku ñoo réewti ku ma sa ñàkk dem ci moom mu dimbali la bil adli wal ihsaan wa itaa'i zil qurbi jël sa alal ji di ko joxe te yàlla tax Cheikh Ibrahima Fall la ci mën ñëpp wallaay ndeysaan ñëpp yàlla dafa wax ci benn hadiisul qudsi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni wërsëg yëpp dañoo nekk ca aras yàlla saa bu ñu xëyee day wax wërsëg yi ne ko demal ci jaam diw kenn na muy joxee àndeek moom noonu kenn na muy joxee àndaleek moom noonu Cheikh Ibrahima Fall dégg nga
doo denc lëf ba muy maxe dëgg du la denc dara lu mu am jox sëñ Tuubaa kon wa jaahadu fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah Cheikh Ibrahima Fall nit gënu koo màgg daraja fa yàlla ndax yoon yi dafa bari am na yoon wu mu jaar woo xam ne yàlla nee na ku ca jaar kenn du la gën a màgg daraja fa yàlla ndeysaan léegi nag lu cay tega wa ulaa'ika humul faa'izun dëgg la Cheikh Ibrahima Fall ni mu mel ak waa këram ku taxewul du ni mel dëgg la wallaay ndeysaan dama jëlleen sax yéen nit a ngi def lépp te ñoom ñoo la ëpp conscience tranquille ñoo la gën a xam ne yàlla ànd na ak ñoom waaw wa ulaa'ika humul faa'izun boo taxee yàlla nee na ñoom ñooñu ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall lii mu def ku ko def yubassiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu ndeysaan danaa la bégal danaa la gërëm ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall nag ñëpp a ci seede seeni bët loo mën a def ci lu baax ngërëmal yàlla nga bëgg moom am na ngërëmal yàlla Sëñ Tuubaa moo ni te nag lu jafe la mooy Sëñ Tuubaa seereel nit koo xam ne da koo bëgg lool ba yemalewu kook dara Sëñ Tuubaa moo am bis benn naar bu saati yoon ñëw di ko tagg te fa fekk sëñ bi tëju mu wax ni sama bayit yi su ma ko waxee sëñ bi dana génn wax ko ay bayit ba mu yegg ni naan ko xadima soo Sëñ Tuubaa génn naan ko xadima lazi xallaa bi xollati yi kaxam yow yaay liggéeykatu ka nga xam ne moo rangaayoon ilayka wa ilaa la ko tàmbalee ilayka wa ilaa fat na jaa ibu fii taxab xadiman lazi xallaa bi xollati kaxam alaw tan waraa kaxban waxajjuka kaxbatan wa min kulli waadin yansiluna min xadab Sëñ Tuubaa dem tëll cadre bi sànni ko am mbubbam may ko naar bi def ko am daraja sol mbubb mi jotul Sëñ Tuubaa da ko ni ñëpp a ngi fi waaye Sëñ Tuubaa moo ko ni mbubb sii ma la may tuuti na waaye mat na sëkk ak may bu la neexee léegi Ibra Fall may la ci téeméeri giléem boo xamee ne maa moom mbubb bi léegi mu fay la ci téeméeri giléem kon Sëñ Tuubaa seede na ni kenn gënu ko bëgg ci Ibra Fall dëgg la kon ndeysaan loolooy dëgg loolu de dogguma la waaye Cheikh Sadio Mbaye waaw dafa ñëw ziar si sëriñ bu mag bi mu ko ziaree bay dem nag moom Cheikh Ibra daa bëggoon Cheikh Ibra Cheikh Sadio ndeysaan mu jaar ci Cheikh Ibra Fall di ko nemmeeku ne ko dama jaaroon ci ku tedd gi Cheikh Ibra daal ne ko yow day kon waree su ta wax ak yow di toog ci kaw dal di wàcc àgg suuf dal ne ko ana ku baax ki mu ne ko ma nga fay baax rek mu ne ko loolu de yàgg na koo dégg ne ko loo fa jële nag mu ne ko Fall xanaa jële naa fa lu bari wax dama lu bari waaye barkeelu bii sax de moo ma ko jox dal di koy won mbubb mi Cheikh Ibra ne ko Sadio dooma abal ma barkeelu ci kenn mu ne ko loolu de bañuñu ko dal di koy jox Cheikh Ibra dugg ci biir sol ko jëlaat daraay maylus ji mu soloon teg ci kawam teg kaalaam ñëw toogaat ñu waxtaan ba mu war a yeewi ko ne ko Fall mbubb mi de xanaa barkeelu bi war naa doy nag maa ngi bëgg a yeewi ko mu ne ko Sadio mbubbum sëñ Bamba ci yaramu Ibra Fall di ko subbi di ko joxewaat waxal loo yittewoo ma jox la ko waaye mii mbubb moom doo ci jotaat la Cheikh Sadio wax mu ne ko dinaa la yen bëgg a diis boole la ñu la ko yenul ba fëgg a jëm waaye mii mbubb moom doo ko ci jotaat nga xam ne dooral la ko def sëti Cheikh Sadio Mbaye yi ba léeg-léeg ñu tooñ ñi sant Fall naan leen sunu mbubbum maam mi de delloo leen nu ko nga xam ne Cheikh Ibra xiram ci sëriñ bi moo mel noonu ci mën a jàngaleem Cheikh Ibrahima Fall mën a jàngaleem Sëñ Fallu Mbàkke ku ko nduru loolu la mooy boo toogee ci jotaay mu jàngal la masala yu rëy rëy yu baree bari te doo làkk benn arab Cheikh Ibrahima Fall daa toog fii ci njaareem Sëñ Saaliw Ñaŋ fekkee na jotaay ba waaw nee na dafa am ko Cheikh Ibrahima Fall yónni as ndab moom moo ko ni Fall ndab li daa taq waaw Cheikh Ibrahima Fall ni ko doom yaa ko wax ndab lu taq yàlla du ci def aw ñamam dëgg la waaw ndab lu taq yàlla du ci def aw ñamam boo gisee yàlla di wax ne laa yamassuhu illa al mutahharuuna bu leen ko laal lu dul ne da ngeen a set wicc waxut na nga dem jàpp rek ñëw de boo jàppee ba noppi dañ ne la waxal a'uuzu billahi mina seytaani rajim seytaane dem nga ni bismillahi rahmaani rahim nga am connexion ak yàlla ana ki ci dëkk nag kon waaw kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin waaw góor koo xam ne nag jëmmam ji alxuraan juy dox la jërëjëf suñu làmp daa mel ni daa neex ba daanaka doo yëg sax waxtu waaw ñu ngi xabaar nañu xam naa li des bëriwul waaye daal xam naa ne suñu Cheikh faw ak del si day amaat ndax si suñu làmp bi muy tàgg bi muy daaneel rek dafa indi buntu ba am solo mooy ni ko Cheikh Ibrahima jàngalee mooy kam fekkoon muy jàpp mu ne ko doom fa mat a sellal waaw ndox àggu fa
dëgg la xadis bi moo wax ne xadd aflaha man axlasa xalbahu lil iman nee na ki sell mooy ki sellal xolam waaw ki ngëm yàlla sëñ Bay Jaxate sax di daf koo wax ci bayit yu gàtt waaw jàppal sa xol bii defar ngir xol bi moo di sa kër defar sa kër bàyyi sab xol moo lu muy xala faj sa kër gi lu jag-jag te sab xol setul nee na du tax nga gët kat fa yàlla ay mbaami ngonka xaj defar sa xol bii ba xol bi leer lereeka melax moo gën di wut ci yow di wut ay néega kiy sàkket yu fatt taraj mu tegal la ci ne la ña boole woon taaxi kaw tey def lu bon ña nga tey ci sëg yo ñuy cawi yar foo toll dégg faraj am wéttal ak ñàkk wéttal waa ji ñoo xala yam buur ak dagam ya mu daa àndal ñoo xaloo yami mujj mu wax ci sëñ Fallou léegi rek sëñ Fallou moom boo ci duggee day dal di xaw a doy waar ñu cof ci rek balaa ñuy wàcce kàddu yi ci dégg gu mu déggoon xam nga dafa am ku ñëw di ko jaay dégg wolof ne sëñ Fallou man day Fall Mbàkke ñetti keef dañ maa sonal sëñ Fallou ne ko waa ji wutal genn keef mu ne sëñ Fallou Mbàkke da ngaa xam ñetti keef yi ma la wax sëñ Fallou ne ko man da ngaa xam sama genn keef mu daal ne ko déedéet mu ne ko woon déedéet waaye waxal rek sama genn keef laa lay tontoo de mu ne ko golo daf maa sonal ak galo ak ngara mooy ñetti keef yi galo mooy sàmm bi ak ngara mooy mbaam àll yi yàqi tool sëñ Fall ne ko waa ji wutal cartouche ñaar yi koo ci gis na dal ca kawam kenn ki tiital ko mu daw muy galo nit la kenn du ko rey mu ne koo ci gis ñaar ñi koo ci gis na dal ca kawam muy golo ak ngara waaye ne ku ñetteel ki boo gisee dóoral ca kaw mu daw xam ne boobu ak dégg la amoon waaw kon kàddu yi tàggatoo rek waaw sant bu baax rek alhamdulilah di la santaat bu baax a baax di sant sëñ Cheikh Ndiaye xasida di sant sëñ Saliou ci xasida yi ak sëñ Maam Thierno di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew sëñ Cheikh Fall maa ngi koy siyaar sëñ Cheikh Khadim suñu xarit suñu soppe xam nga ni Sëñ Ibrahima Fall moom bu ñu ko dee waxtaane dafa bari ñoo xam ni moom ñëpp koy bëgge ndax boo joxoñee nit bala ñoo xool ki nga joxoñ la Sëñ Ibrahima Fall daa joxoñ sëñ Tuubaa ko xool sëñ Tuubaa xool ko noonu rek la demee kon ñuy tatagal ñëpp di ñaan yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa weer wi ñu nekk yàlla bu mu nekk suñu weeru koor wu mujj ñëpp ñu yàgg koo fekke te yàlla nangul ñu ci suñu jaamu yàlla bi barakati Sëñ Ibrahima Fall baa mën a din jërëjëf waaw xam nga sëñ Cheikh Khadim mu mujjee sax ci lay wax rek ndax sëñ Cheikh dafa doon koo xam ne boo masaana wax sax bisam bi muy taxawoon muy 1er mai buñ ci waxtaan di ci wax mbiram sax daf naan man bu leen ma waxtaane awma solo waxtaane leen Cheikh Ibra Fall moom dafa bëgg Cheikh Ibra gëm ko ba amu ci sago te moo ne kat ku yéeme la moom sëñ Cheikh Khadim ku bari xam-xam la ku gëm Cheikh Ibra la waaye gëm Cheikh Ibra akuk taalibe moo nëbb loola lépp ci moom te nag jar na ko nag waaw jar na ko sax bu ko defee ñi ngi dellu di ziyaare waat ñëpp waa jataay bi sëñ Moustapha sa njàng mi baati ne na lool jàpp ci ndax néew na ndaw luy roy Baye Mama Ndiaye fii mu toll nii te daa mel ne bu ma la déggee moom ngay roy am na ku ñuy wax sëñ Maguette Samb moom sëñ Abdou Aziz Abo sama wëllëre la maa ngi koy ziyaare waale mooy ku baax moom laa dégg muy jàng waaye jekku nga ko lool boo ci kiyee dina baax lool sëñ Maam Thierno yow itam tubaarkàlla li nga fi cof ci jaalibatul maraqib damaa dem bay waaje yéeg nag nga daal di wàcce kàddu gi foofu moom moo tax waaye nag ñi ngi santaat bu baax a baax nag Maam Thierno moom bu dee jàng jaalibatul maraqib di ko jàng njàngin wu sell wi jaadu na te war na lool ñi santaat bu baax a baax nag di dellu di ñaanal sama sang bu baax ba nga xam ne lu nekk ci man moo ko def ci man muy sëriñ Abdoul Aziz Fall moom sëriñ Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mas na maa wax ne ma seex jariñu te sonnoo yàlla mën na ko waaye yonent yàlla Muhammad mi fi gën suñ borom defalu ko kon da ngeen xam ne bala ngeen a jariñu da ngeen a sonn daal di wëlbatiku ne ma li ma yéene sama doomi bopp yi laa leen yéene daal di cay teg barki Cheikh Mor Talla kon kooku ak mbaaxam wala fi nañu wax ne nag ku war ñay ba wàcc ko loo warati day tuuti ci yow waaye daa fekk doomu ñay wa des fa te bàgg ba toll ne baayam rek kon yal na yàlla sàmm leen suturaal leen ci barki Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf sëñ Cheikh waaw sëñ Saliou macha allah daa koy faal waaw sant nañ bu baax a waaw baax macha allah waaw ñi ngi ko bokkaloon képp ku dégg ni ñuy waxee xam ni xam-xam lañ doon wax yow mi doon présenté émission bi tamit nga teg ko ci yoon di ñaan rek ñi nga ko tàmbalee yàlla na ci sa maam ju tedd ja Cheikh Ibrahima Fall taxaw bu baax di sant bu baax nag fan bàyyi ko yëmbal buñ tuddee Serigne Massamba Diop ma fa nekkal Serigne bi ca kër Serigne Touba gi kër Serigne Saliou Mbawar ga di yóbbaale mboolem waa yëmbal yépp di siyaare mboolem waa daara Xidmatul Xadim di nuyu bu baax a baax Serigne Fadilou Diaw depuis France mu ngi topp boobu ba léegi ci émission bi
di sëtu sëñ Modou Aminta Fall ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko siyaar soxna Mbenn Fall Touba Thiaroye mooy waajuram ñu ngi koy siyaar bu baax nuyu baax suñu sëriñ daara sëriñ Basirou Cissé ca Touba ak mboolem waa daara Samtul Amaan yëpp di siyaar baax suñuy waajur ñu bàyyi ci kër ga ñu ngi leen di siyaar baax di leen ñaanal baax di siyaar baax nag sëriñ Cheikh Khadim mais toog nga xam ne lii yëpp moom la ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di suñu waay lool di ko siyaar bu baax di siyaar magam sëriñ Modou Badiane moom itam borom daaru Bayra Fall ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax di siyaare mboolem téléspectateur yi doon topp sëriñ Mouhamed Gueye ak waa daara Isbirida sëriñ Bassirou Diakhaté soxna Soda Mbacke ñu ngi siyaar ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu jërëjëf sëñ Saliou sëñ Maam Thierno bismillah kon ñun ñu ngi delloo santaat rek bu baax a baax ni ko gars yi baax di waxee rek waaw ñu ngi sant sëñ Cheikh Khadim Fall mi bu baax a baax sax sëñ Baye Cheikh ndax ni nga sëñ Saliou waxee daanaka lépp rek mën nañ ni moom la wallaay waaw moo ci jàpp lool moom laa woo rek ne ko sa gars yi rek mooy leen ay ci danañ ñëw yeneen sax dafay def si ñun wax dëgg yàlla moom daa doon jëmm joo xam ni yàllaa nu ko baaxee mu doon missionnaire maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñun wax dëgg yàlla chaque jour rek mu nuy taxaw fii rek biti wax dëgg yàlla kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant mbooleem waa diwaanu yëmbal rek comme ni ko sëñ Saliou waxee buñ tuddee sëñ Baye Bàcc rek daanaka tudd nañ ñëpp di sant daara yi ñu nekk di ca yëngu di ca liggéey Sëñ Tuubaa muy daara Tawfekh wal Ilham ak daara soxna soppay Maam Jaara ñu ngi sant ñëpp jërëjëf ñu ngi koy tuubaat macha allah jërëjëf mbokk yi waaw Basiru waaw ak Pa Ousmane ñu ngi ñoom rek laa bëgg a ziar nag ñoom dañ di jàmbaar ñu bokk télé bi ñu yaatal ñu fi lool doon ñu am itte daanaka buñ ñu gisee day mel ne dañoo yàgg dëkk bokk day ak bàyyi kon yal na yàlla defal leen tawféex suñ sërif itam doon nit ku laa biir moom ay jigéenam samay wëllëre lañ yal na yàlla defal leen tawféex di ñaanal borom barab bi itam sëñ Aliou Thioune suñ borom yokk ko yokkal ko ay xéewalam te ku fi nekk yàlla yokk la ba nga yëg ko ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina loolu lañ ci bëggoon a dolli rek macha allah jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf maam Lamp sëñ Saliou sëñ maam Thierno jërë ngeen jëfati ci wax dëgg yàlla rafetlu nañ kàddu yi rafetlu nañ njàng mi yàlla na suñ Tuubaa dolli leen fay di sant nag mbooleem ñu doon bàyyi xel yëpp nag sëñ Ablaye Ndaw waaye di sunu mag nekk foofu ca Touba mi ngi doon wax ne mi ngi bàyyi xel jotaay bi mi ngi leen di nuyu bu baax a baax suñ Mamour it suñ Ndiène dañ ko tàmbalee woon ñoom it jotaay bi ñoo ko ànd sànq ba léegi rek wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu kàddu yi fi bàyyi ko lépp nag di sant suñ Cheikh Khadim mais ndeysaan nga xam ne moo tax ba saa gaa yi jege si comme ni nga ko waxee nag di nuyu bu baax suñ Bachirou Diop mooy murid yi nekk ci caméra bi régie bi suñ Ousmane suñ Serif ak mboolem ñi fi nekk yëpp tey doollee ñaanal baax jëwriñ ci nag sëriñ Aliou Sa borom yàggal ko lool te wéral ko yokk xéewal yi sëriñ Ibrahima Gueye ak mboolem ñi nekk ci barab bi yëpp nag mbokk yi kon jërë ngeen jëf ba samedi ak jàmm insha allahu rabbi jaajëfati هلا وسهلا وترحبا